أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله mbokk yi maa ngi leen di nuyu encore une fois seen mbokk Makhtar le Kagoulard bu 313 pas Makhtar le Kagoulard sax mais léegi Makhtar du mouvement 313 de l'organisation 313 313 bàyyi leen ci xel 313 ok mais pour le moment dafa underground so loolu rek lañ mën a wax mooy 313 bàyyi leen ci xel ma leen di nuyu yéen ñëpp ku ci nekk turam ak santam di rappeler rek que bon ñun suñu méthodologie damay fàttali man sama méthodologie mooy lan Saliou Awa nuyu naa la bu baax waay mon frère mooy yàlla daf ñu yónnee ay livre de référence ñaari livre de référence alxuraan ak sunna ak xadis yi donc lépp lu ñuy def rek dañu xool à part de foofu ñu xool li borom xam-xam yi wax xool def un travail de contextualisation xool lan lañ ci mën a jël comme bénéfice lan lañ ci mën a kii après waaw caatu léegi nag après ñu xool def suñu analyse dafa jamila après nag jéem a partager ak mbokk yi ñun liñ ci am comme point de vue donc bon bii moom damay gën a adressé wu à Macky Sall quand je dis Macky Sall en tant que représentant wala symbole d'un système quand je dis symbole d'un système mooy système bi fi nekkoon depuis le temps des colons xam nga depuis les temps bi fi impérialisme français bi gënee présent chez nous Zeynab Sangaré nuyu nañ la bu baax waaye xam nga donc système boo xam ni peut-être moo éliminé woon Mamadou Dia bon kii Senghor système bi nga xam ni après kii na Abdou Diouf système boo xam ni plus tard mooy moo fi nekk ba tey daal ba bref xam nga ak Macky Sall donc par rapport ak loolu la ñu bëgg wax Macky Sall boobu la ñu bëgg waxal xam nga Oudi Diallo n'est-ce pas Macky Sall boobu la ñuy waxal donc quand on dit Macky Sall boobu la ak képp kuy xalaat comme moom wala koo xam ni volonté patriotique zéro wala képp koo xam ni yow xamoo lan moo la indi ci dunia bi Jules Payko Stéphane xamoo li la indi ci dunia bi xamoo li la fi indi xamoo lan mooy sa mission xam nga Babs n'est-ce pas donc c'est important ñu def rappel boobu léegi nag ci livre de référence yi la ñuy mën a basé wu pour rappeler donc la laa wax en titre j'essaie d'attirer l'attention des Sénégalais bon d'abord avant loolu damay ñaan bii moom ngeen partager ko pour le maximum de personnes mën si jot donc 313 forever Oudi Diallo xam nga léegi bu gars yi mënee partager vidéo bii nii pour le maximum de personnes jot ci xam nga bon waa 313 ñoom xam naa nañ def job boobu mais ñëpp daal parce que Sénégal parce que dafa am solo dañ bëgg mu dem ba ci Macky Sall parce que rappel bi pour man dafa am solo quoi dafa am solo parce que am na événement yu am Amérique avant loolu événement Alassane Bathily coronavirus bi gis nañ li xew ci coronavirus bi ni mu lëmbee adduna bi benn virus ñu gis liy daw lépp lu ci gën a bëri tey jii ñu koy dund ci ay naqar mu nekk ay conséquences donc dañu commencé nit yi ñu comprendre fitna yi am ci àdduna bi lan moo ko waral nit ñi dañu war a choisir un camp parce que ñaar ñoo fi nekk xaq ak baatil bien ak mal ñoo fi nekk donc nit ñi dañu war a neutre wala dañu war a ku nekk dafa war a choisir un camp camp yooyu lan moo ko taxawal lan moo tax camp yooyu am mooy borom bi si boppam moo ko décidé noonu moo tax ñuy wax chaque fois afala yatadabbaruna al-Qur'an yàlla mu ne am ala qulubin aqfaluha encore une fois mu tax duñu méditer ci Alxuraan wala suñu xol yi dafa am kànnaar yu ci nekk ay kànnaar ñoo nekk suñu xol yi donc Alxuraan boobu buñ ci méditer lan la ñuy wax ñu gis ni surat Taaha
Adama ak Awa lii décret divin la décret divin yàlla moo signé moo kii décret am kenn mënu ko changé moo wax ni lii mooy am loolu mooy am moom mooy borom doole bi mu ne auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmani rahim Adama ak Awa ak Iblis après ñëpp xam histoire bi ñu désobéir bi ñu lekkee pom bi ñu désobéir lan la yàlla wax waaw effectivement pas fori dama changé heure bi parce que je me suis rendu compte que Sénégal ak kii décalage bi 2 heures de temps la donc peut-être gars yi war a liggéey suba comme que confinement bi demeetul nu mu demee woon yàlla mu ne sura Taha verset 123 moom bi ñu désobéir mu ne qaala ahbita minha jamian mu ne baadukum li baadin aduwun fa imma yaatiyannakum minni hudan mu ne famani attabaa hudaaya mu ne falaa yasillu wala yashqa astafurlah mu ne falaa yadillu wala yashqa yàlla mu ne Adama ak Awa décret bi lan la wax mu ne dafa ni Adama ak Awa descendez sur terre ngeen jóge àjjana ngeen di wàcc sur terre yéen avec vos descendants ennemis les uns des autres Adama Awa Iblis mu ne descendez sur terre ennemis les uns des autres décret divin la mënuñu si dara mu ne puis si jamais un guide vous vient de ma part quiconque suit mon guide ne sera malheureux n'est-ce pas mu ne ngeen descendre sur terre ennemis les uns des autres décret la les gens humains yi ils vont être ennemis les uns des autres donc lan mooy tax ci yan base la ñuy nekkee ennemis les uns des autres mu ne ci ñaari yoon yu am ni parce que dafay wax ni bu git ñëwee ku ko topp ce qui veut dire que ñaar ñoo am ñi topp yàlla wala ñi topp iblis ñi topp xaq mooy dëgg wala ñi topp baatil mooy falsehood mooy fen luy topp le bien wala ñuy topp le mal léegi nit ñi ñoom ñooy choisir lan la ñuy topp le bien wala la ñuy topp le mal c'est important donc loolu laa bëgg introduire nit ñi def loolu seen bopp maintenant ni ki a choisi fan nga bokk mais anyway les gens seront ennemis les uns des autres certains choisiront di ànd ak iblis di topp iblis ñeneen ñi choisir di topp yoon bu baax bi mais bu ñu fàtte yàlla dafa ni iblis mooy seen ennemi commun li may wax dafa am rapport rek li xew léegi ci àdduna bi ci laay ñëw mais damay def benn feedback benn historique bu ndaw rek xam nga mooy bi muy créer Adama ak Awa encore une fois Baye Ndiaga Diouf yàlla waxul ne Adama ak Awa dam leen créer pour àjjana dafa ni arde bi su planète Terre avant muy créer Adama la ni damay créer benn xalif pour planète Terre donc c'est clair waxul woon pour àjjana pour planète Terre la wax ah xalifatan fil arde pour arde bi n'est-ce pas donc ba ñu demee passage bi biir àjjana c'était pourquoi c'est juste pour ñu gis ne kii mooy sa ennemi juré maintenant ñi ko topp li am ci adduna bi les gens jaxasoo beeg yooyu donc léegi ñu ñëw ci li xew Amérique avant may kii mooy dama leen di jox benn exemple mooy benn réalité bi am parfois jamono buy changer kenn du ko yëg man ci misaal ni ma ko gisee mooy mën nga taxaw di xool takkandeer benn garab ngay xool garab bi ngay xool takkandeer bi right ombre bi quoi garab bi ni muy déplacé woon ndax soleil bi right mais ngay xool da ngay toog yaa gis ni mais ombre bi déplacé wu na quoi mais process bi mu déplacé yow doo ko rek te pourtant yaa ngi jàkkaarloo garab gi mën nga jàpp mais doo ko yëg da ngay toog rek gis donc quelque part loolu mooy am ci adduna bi noonu lay fonctionner léegi gis nañu li xew Amérique parce que après ci Macky Sall laa jëm parce que lii ay avertissement la pour Macky Sall pour moom mu xam ni comme ni ma ko waxee encre bi wow na ah dindi nañ ko ci feuille bi te levé nañ ko encre bi wow na donc ce qui veut dire que décret bi lii war a am mooy am mënu ci dara ku jaar ci lu bon
aaya beneen aaya boo xam ne suratul anbiya moom mooy wax ak yow yàlla mu ne bal naqzifu bil haqqi ala batili mu ne fa yadma'uhu fa iza huwa zahiqun mu ne bien au contraire dañu lancer contre fen la vérité mu koy subjuguer jusqu'à ce qu'il disparaisse loolu la wax mooy dañu lancer contre fen donc ce qui veut dire képp ku nekk koo xam ci fen nga nekk ci dunia bi da ngay day yàgg rek mais yàlla dina lancer contre say fen donc tu vas disparaître tôt ou tard maintenant léegi nag ñu ñëw ci li xew Amérique ñu xool nan la mën a nekkee parce que dama ñaari mbir laa wax dama ni ci en titre dama ni li xew Amérique te instant bi ak assassinat George Floyd bi ak lan li fa coronavirus imposé port masque ñaar ma ni effet yi la effet ñaari situation yooyu mooy déjà coronavirus bi parce que boo waxee masque bi c'est coronavirus bi laa bëgg wax xam nga mooy li xew tey y a une révolution tey bi am te dinaa si ñëw léegi mais tamit coronavirus bi boo ko jiitu mais imposé nit ñi masque nit ñi bu ñu daan dem bu intifada amee fenn wala masque am nit ñi naturellement avant coronavirus di am lan lañ daan def dañ daan takk ay mouchoir nii seen kii pour gaz lacrymogène yeeg pour yooyu nit ñi dañuy daan masqué wu anyway léegi avant révolution yi di am mais naturellement mu nekk obligation benn virus ñëw imposé nit ñi ñu masqué wu doo xàmmee kenn maanaam ñu sol arme wu yëre wu équipement wu ñi nga xam ne dañu dem pour xeexi pour révolution pour protéger wu ci dara soit mu doon bu njëkk ba gaz lacrymogène yi mais kii la on fait d'une pierre deux coups parce que léegi bon cap skiring fa la bëgg a attirer seen attention quelque part mais dinañ ci ñëw léegi donc lan moo xew ñu ne George Floyd noir boobu ñu rey États-Unis il faut que ñëpp comprendre une réalité la réalité mooy lan révolution yi amoon jamono ñoom Martin Luther King ak ñoom Malcolm X mooy seen kii yooyu ñu defoon ñoom Lincoln boobu rek mooy révolution boo xam ngeen ko ba plus de 200 000 noirs jóge fay fi ci àdduna bi ñu def benn rallye bu demee ni comme marche protestation yi am ni xam nga même chose amoon na mais boobu aussi gars yi kan lañ doon confronté wu da ngay gis ay noirs kese ngay gis ak tuuti tubaab bëri wuñu tubaab yi ñu taxaw benn instant di xaw a ñàkkanteeg policiers yi bien que marche pacifique la woon mais chaque fois marche bu amee policiers yi ñu la gars yi doon xeexal mais noir la contre policier bu ñu daan doon noir tout le temps ay groupe noir la contre ay black panthers yi contre policier lan mooy différence bi entre contexte yooyu entre affaire bi ni mu doon présenté wu jamono yooyu ak tey jii ni muy présenté wu suñu jamono qu'est-ce qu'on a remarqué tey jii en 2020 dañoo rey benn tubaab benn noir benn crime bu raciste conséquences yi nekk lan ñu gis mais noir ak blanc tubaab yi sax ñoo gën a bëri ànd di xeex policiers yi xaw ma ndax remarqué ngeen tubaab yooyu ñoo gën a bëri taxaw di xeex policiers yi mooy bu taxawee actionné amee taxaw kii mais ñan ñooy jiitu ay tubaab ñoo jiitu mais tamit benn seen particularité la ay jeunes tubaab ñoo jiitu ay jeunes tubaab qu'est-ce qui s'est passé entre temps ba tubaab yi tey di gis seen bopp ci xeex bi jeunes yi ñu gis seen bopp ci xeex boobu di xeexal noir yi qu'est-ce qui s'est passé entre temps yàlla dafa def ci diggante bi mu am parce que juste pour dire li ma bëgg point bi mooy dama bëgg wax ni y a une génération boo xam raciste qui est en train de disparaître changement moo ngi am beneen révolution beneen vent révolutionnaire moo ngi soufflé da mag ñi dafa am benn génération boo xam li ma leen waxoon Moussa bi yàlla ne nañu erré pendant 40 ans génération bi dundoon Égypte ay esclaves yooyu il fallait que génération boobu disparaître ci 40 ans yi pour que naisse une nouvelle génération pour bu war a mener révolution bi quelque part il y a mais fii c'est un peu différent qu'est-ce qui s'est passé entre temps pa bi dafay nekk raciste mu nekk raciste malheureusement école bi muy jàngee télé bi doomam di seetaan fi doom bi la dem am na benn waay bu tudd Tupac bu fa nekk
muy dégg ay message am muy bëgg solu comme moom muy bëgg def comme moom sa doom la mënoo ko contrôler nga dugg sa biir néeg am na benn patois bu ko doon wax man dama dugg sama néeg gis sama doom def nga di poster Public Enemy c'était en 92 91 ci diggante bi yaa ñu tudd LeBron James am na ku tudd Michael Jordan am na ñu tudd boy bi mënatul identifier boppam ci yooyu mais aussi ci biir loolu tamit dafa am beneen mouvement yu am doole mouvement LGBT yi ñi nga xam ne dañ leen di bundu xatal man tey ba ma gisee ñuy attaqué CNN je me suis dit mais attends normalement Fox News lañ waroon dem dali ci kawam mais fële gars yi CNN la ñu attaqué donc ça me faisait un peu bizarre quand même parce que ñële ñoo gën a conservateur ok ce qui veut dire tout simplement entre-temps changement de paradigme am na ñi nga xam ne seen papa yi ñoo la en léegi ñoom beneen ennemi la ñu gis léegi police bi mooy ennemi ñëpp je sais pas ndax seetlu ngeen ko ça c'est d'un police bi mooy ennemi ñëpp mais comment ça se fait que nit ñi chaque fois ñuy def seen ku nekk comme ni ko yàlla wax de ku nekk def sa morom ennemi dafa mel léegi noir ak blanc ak spanish ñëpp dañu taxaw mais jàkkaarloo ki sol tenue bi léegi nekkatul humain quoi moom beneen race la jóge ci beneen réalité lay jóge mooy ki ñu war a xeex léegi comment ça se fait pourquoi chaque fois mais il faut fight am quoi xaw ma ndax seetaan ngeen lire ngeen Bernard Giroudou la guerre de Troie n'aura pas lieu loolu mooy titre bi mais pourtant la guerre de Troie a bel et bien eu lieu boo xoolee ba fin livre di nga gis loolu du dëgg ah mooy lan dafa am ci biir benn personnage peut-être personnage Hélène boobu moom ma la ñu kidnappé woon pour ñu lire livre bi ah Hélène boobu moom moo doon symbole Iblis quoi ñu ko kidnappé moom ci moom personnage boobu donc bon bëgguma dugg ci carrément kii pour rek jox leen ay hints bon tubaab boobu noonu toog teg tànkam ci kii noir bi noir boobu noonu ñu door yàgg nañ fa rey ay noir mais il fallait ñooñu ñoo war a déclencher mbir mi fallait Iblis di jaaree mais après ñan ñooy xeex seen biir nit mooy xeex nit policier bi nit la y a des noirs ci biir yaa ñu baax ci biir am na nit yu baax ci policier yi mais ñooñu tamit di leen xeex tamit am nañu ban ndax seen comportement am na leen manipuler am na ñu signé ay contrat ak le diable les représentants du diable peut-être ñooñu ñoom ñoo nekk ci ginnaaw mais li kii mooy kan la ñuy satisfaire agenda am tey mooy Iblis la ñuy satisfaire agenda am parce que kii doomu aadama yi ñooy xeex seen biir loolu rejoindre li yàlla waxoon ennemis les uns des autres te mbir bi c'est pas fixe c'est pas figé dafa dynamique tey ñi nekk ennemi suba ñële xam nga day def nii day rouler n'est-ce pas bu ñu xoolee beneen mbir aussi da nga ko ciy remarqué quoi li may wax nii pour gars yi bàyyi xel parce que affaire bi fépp la instant monde bi village planétaire la xam nga li valable foofu moo valable fii beneen bi mooy nous avons remarqué que chaque fois dafay am ay mbir yu doy waar yu ci am mooy ñuy toj ñu dem Target store Target bi sàcc ko jël ay yére ñi ci gën a ñuy sàcc ay yére quoi sàcc ay yére sàcc ay télévision sàcc matériel toj ay store jàmbur di dem loolu mooy lan mouvement de foule kan moo ko mën a contrôler kenn mënu ko contrôler kenn xamul comme que jamonoy Rasulullah sa Iblis da daan jël apparence humaine forme humaine ñëw taxaw di joxe ay ordre di réeral gars yi mais lan moo koy empêcher mu koy def jamono ji pourtant mouvement de foule chaque fois bu amee da nga gis benn Mamadou Diop dina dee dinañ ko ci rey buñ ko reyee ba pare parce que Ablaye Wade moo yónnee woon ay policiers mi ñu rey Mamadou Diop xam nga léegi ñu ñëwaat encore en 2020 ñu fàtte Mamadou Diop ñuy praise Ablaye Wade fàtte nañ Mamadou Diop tey mouvement de foule yooyu bu amee ci lan kan la benn Barthélémy Dias di rey Ndiaga Diouf parce que Ndiaga Diouf dafa pauvroon dëkk Caaroy di bëgg weccet ci weccet boobu lañ koy nax xam nga pour mu am lu mu def ci poche am ñu ne ko demal kii mais kenn mësul gis nervi taxaw fii egg ci yenn yi malgré loolu gars yi génn nañ pistolet jël na pistolet ray ko mu génne moom tey mu génne ay ceeb ak ay diwlin di joxe ci Covid bi ñu ne jaajëf waaye Barthélémy Dias c'est un bon président fàtt nañu bakkan bi moo gën a mais comme si ceeb yooyu ñoo gën a important bakkan bi nga gisaat même Barthélémy mu dem nekk ak Ablaye Wade ñoom ñaar ñu photo ñoom ñaar ñu juboo ñoom ñaar ñu nekk ay kii benn Ndiaga Diouf ak famille am ñu perte bu ñu waxee ñu ne non moom moo demoon fële non système bi moo ko yóbbu foofu
même système bi nga xam ni tey bu ñu nekkee pouvoir ñoom ñooy nekk pouvoir ñoom ñooy nekk opposition à tout de rôle la ñuy demee léegi mais ci ay mouvement de foule lañ leen di reyee donc pour dire que kenn mënul contrôler mouvement de foule yooyu te dafay am ay conséquences yu doy waar ok léegi comme li ma wax bu fekkee ni tey seetlu nañu bu baax a baax li am tey biir Amérique déjà coronavirus bi li mu bouleversé ku ne woon Amérique tey dinañ xaw a am ay problèmes yu graaw tey gis na ni ñu kiyee quoi ni ñu fragile ndax benn virus ensuite tey jii mu am ay yëngu-yëngu yu doy waar du wax nit ñi ne fii benn doole moo fi am mooy yàlla kese moo fi nekk kon Macky Sall benn doole moo fi am kenn moo fi am doole muy Allah azza wa jal mais doo dara dañ la teg njiit teg la kii nga war a def doxaloo sa maître yi tey ñoom Macron tey ñi nga xam ñooy say maître yow en tant que gouverneur gis nga li xew même ñoom tey affolé nañu trop économie yi ci benn virus bu ndaw bi ñu leen yónnee bu ñu waxee ñu ne kii yàlla la kii avertissement la rek parce que yàlla moom buy dóor moom ay la leen aad yeeg chamut yeeg yooyu wala ay pharaon xam nga moom buy dóor ay du jëwee ay virus de yoo xam doo leen ko gis non loo leen di teg bët lay indi ay doole yu doy waar yi ay avertissement la rek mais pour nit ñi delloo si seen xel parce que tey jii boo xoolee nit beewoon na trop commencé na beew trop à un moment juste pour dire que moment bii nii Macky Sall l'heure de la révolution a sonné xam nga maa ngi leen ko doon wax une fois nee naa leen gars yi dañoo am ay seeni borom mind yoo xam ni ay psychologue ak ay kii ay bopp yoo xam ne service secret français yooyu yu leen di conseiller parfois quand le mécontentement ambiant bu atteindre yenn niveau yi toujours dañu def benn kii pour tasser xel yi pour tasser ko poussière bi pour nax nit ñi mais ñun chaque fois dañu tombé ci piège boobu pour dire que à Macky Sall loolu du amati incha allah dinañ ci gën a informer nit ñi comme que ñoo ngi organiser wu et tout du demeeti noonu comme je m'explique yéen a ngi fàttaliku jour bi Y'en a marre jógee ne dafay dajale 1 million de Sénégalais kan moo promouvoir woon Y'en a marre kan moo ko mayoon doole maanaam seen marche boobu 1 million yi kan moo leen may doole mais ñi seen suñu détracteur seen adversaire politique amin suñu ennemi yi mais ñoom moom journaux yeeg yooyu kan moo may doole il fallait que Yaxam Mbaye ne ñun tamit waa COJER xaw ma dañuy def marche sénégalais dafa mën a sot automatiquement non ñu jël ne entre xeex la entre Y'en a marre ak kii opposition bi ñëpp ñoom en tant que leader ñu leen di ñuy tomber dans le panneau comme c'est pas possible ils sont tous tombés dans le piège ñoom ñoo dem may doole événement boobu parce que ñoom seen rôle mooy ñu mën a contourner machination yeeg yooyu naxee mbaay yi mais ñoom ñooy njëkk a tombé dans le panneau ñu dem may gars yi doole bi ñu mayee gars yi doole qu'est-ce qui s'est passé le lendemain affaire bi jàll ñu ne way y avait kii Y'en a marre a réussi sa marche nangam bla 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 ku nekk di kii ñoom après le lendemain ñoom ils ont fait le tour des radios des télé fu nekk ñu invité ñuy wax parce que lan la c'est seen mind gagné nañu am nañu victoire alors que dañoo jógoon pour xeex benn système pour xeex lu fi nekk loolu la ñu waxoon mais dara changé wul dañoo taxaw rek ku nekk wax après ñi ñibbi pourquoi ñu autosatisfaction boobu am et pourquoi l'État a joué a adopté cette stratégie pour nax nit ñi parce que mécontentement dafa am foo xam ne bu fa eggee c'est comme la première guerre mondiale ou la première guerre mondiale ba l'archiduc Sarajevo la bi ñuy dekk archiduc kii bi la austro-hongrien empire bi la nu mu tudd sax encore Ferdinand xam nga moom bi ñu ko rayee ndax ay groupe serbe la ay benn groupe serbe ñoom ñoo ko assassiné loolu moo déclenché parce que y avait toujours des causes immédiates des causes lointaines et des causes immédiates loolu moo déclenché guerre mondiale bi ok donc loolu mooy étincelle bu ndaw bi wala goutte d'eau bi déborder loo vase bi ñoom nag comprendre nañ loolu qu'est-ce qu'ils font mooy genre événement bu ki amee ñoom dañoo créer beneen kii parallèle pour def diversion xam nga léegi nag nit ñi
ñoom du ñu xool ni non lii c'est même pas une bataille li ñuy xool mooy ñun booy sabar bi booy sama soirée bi war na réussir non sama choléra wa sama li ma sama ngénte bi wa am na ay nit ñoom li ñu xool ci instant rek la ñuy gis donc système bi noonu leen di naxee en fait te loolu defe naa dal na waxoon naa dal na rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci boppam dal na ko mooy ahzab yi mooy les coalisés bi péninsule arabique bi arabe yëpp booloo pour la première ñu attaqué jullit yi mooy ba ñu gas tranchée bi pour protéger wu par Salman Farisi bi mu leen joxee technique bi mu jëlee woon Irak fi mu jógee woon fi mu dëkk moom mu jox leen technique ñoom noonu la ñu doon xeexee ba yàlla may leen victoire ñoom Abu Sufyan dem seen yoon automatiquement qu'est-ce qui s'est passé rasulullah sallallahu alayhi wasallam dafa dem këram commencé summi armiram génn nañ ci xeex bi alhamdulilah lan la ko Jibril wax jël Dihya al-Kalbi dafa am benn saxa benn ansaar bu doon Dihya al-Kalbi radiyallahu anhu moom la Jibril daan jël formam bu daan ñëw Jibril boo gisee Dihya rek souvent gars yi di kii du woon Jibril l'ange Jibril mais c'était Dihya du woon Dihya mais Jibril la woon donc Jibril ñëw ci rasulullah sallallahu alayhi wasallam ne ko la ngeen di def nii loo leen di def li may wax ni boole ko ak kii li may wax ni nit bu yenn saa yi du xam fan la combat bi nekk quoi xam nga rasulullah sallallahu mu ne ko rasulullah parce que Jibril yàlla moo ko yónni ne ko xamal ne armée nit yi bu fekkee ni yéen da ngeen di crier victoire vous sentez que vous vous dites que par exemple que guerre bi jeex na am ngeen victoire parce que naturellement la quoi dañu noppalu alhamdulilah coono bi xam nga relax mu ne bu nekkee da ngeen di xalaat dama leen ko wax ci sama langage quoi bu nekkee da ngeen di xalaat relax xam leen ni armée malaaka yi ñoom pareeguñu ci xeex bi mooy lan directement Banu Qurayda jeexul te jour boobu noonu pour dire que c'est tellement important même dafa am benn kii fiq bu fa ñëw ba par rapport ban heure la ñuy julli tisbaar parce que am na ñoo xam daf leen di fekk ci yoon bi dañuy julli avant ñuy dem wala dañu julli ci yoon bi wala dañu xaar ba egg wala mu am sax ngan di débat entre sahaaba yi ndax kii ñii ne non dañu war a julli léegi ñoon ñii ne dañu xaar ba ñu egg ñu dem rasulullah waxul dara xam nga waxul kenn dara comme si ku nekk li nga def baax na mais li ci am solo par rapport ak fi may waxee mooy doomu aadama a tendance à adopter ce genre de comportement bu nekkee ci guerre bu nekkee ci kii donc système bi tamit loolu lay utiliser mooy parfois dañuy créer benn diversion wala ñu may sax xeexkat yi ñu may leen ñu am victoire fenn automatiquement mécontentement bi dafay taasewu xam nga poussière mécontentement bi dafay taasewu ñun nag ñoo war a comprendre que waruñu prêter le flanc waruñu tomber sur ce genre de kii pour dire à Macky Sall que wax dëgg yàlla heure pour mu dem yoonam dafa jot c'est pour dire que instant bi Macky Sall prouvé na déjà que moom mënul gérer dëkk bi quoi bon lépp lan moo amoon démb gis nañu ñu tirer balle réel ñu tirer ko kii comment ça s'appelle encore ñu tirer ko benn jigéen gis ngeen image yi gis ngeen comment waa Cap Skirring ñu toog tey bu njëkk ba da nga daan gis policiers yi taxaw fële kii yi taxaw fii peuple bi taxaw sànnante xeer ñii di sànni grenade lacrymogène ñii di sànni que mais qu'est-ce qu'on a vu hier nous avons vu ba ay gendarme di dox xale yi wër ko mais muy négocier mën na am négocier laa ko mën tuddee parce que au moins communication am na ñu ànd di dox di waxtaan image bi looy gis mooy lu mu mënta demee ñoo bokk fu ñu jógee bu ñu waxtaanee dinañ comprendre pourquoi système bi di tax ñun ñuy rayante suñu biir ba pare nga gis ay ñoom capitaine Dieye xam nga ay ñoom ndaw gendarmerie donc kii moo ngi changé quelque part révolution bi commencé na quelque part lu ñuy xaar rek mooy benn kii bu ko déclenché benn kii bu ndaw bu ko déclenché la ñuy xaar lan la ñu gis leneen ñu gis Macky Sall ñu dem enseignant yi nga xam ni parce que yàlla mooy indi punir en fait li yëpp ci punition bi la bokk yàlla mooy mettre à nu ñoom seen ñàkk xarañ seeni maguy yàlla moo leen di weer en fait parce que jamono ji yàlla dafa indi situation boo xam ne lépp lii moo koy faj alal moo koy faj tey ay moyens ngay faj problème mu coronavirus bi il faut nga am alal wala doo ci génn parce que mënoo génn te il faut nga lekk mais il faut donc nga mën a commander wala nga mën a ñu dem lan la ñuy wax sax dañu mujj pour nax ñu leen naxee ay ceeb ñuy wax waxi lekk la ñuy wax waxi ceeb la ñuy wax que ça signifie tout simplement que moment bii nii
yàlla moo leen di weer ñoom quoi dañu toog ba président bi ne man raxas naa ci sama loxo mais keroog loolu la wax raxas loxoom parce que ci impasse la nekk jéem na dem na ba jéem a jaxase diine bi may ñi julli yooyu pour nous détourner la conscience loolu kese donc pour que nit ñi comprendre que instant bi lecture bi ñu ci war a am mooy yàlla moo nekk di weer ñoom Macky Sall ñoom ñëpp pourquoi ñu leen di weer parce que dañoo sàcc alalu réew mi dañ ko foowee léegi ba amuñu moyen wu gérer dañu mujj dem di yelwaan di jël ci ay FMI ak ay banque mondiale mënuñu gérer le minimum xool leen enseignants yi tey ñi nga xam ni seen job mooy transférer le savoir bi nga xam ni ñoom acquérir nañ ko ñu transférer ko loolu mooy seen job right mais tey enseignants yooyu tey mais ci digg àll mel ni waa ñoo xam ni bëgg leen ñoom ñu adopté benn comportement armé quoi comportement militaire comme si ñoom dañ leen a yóbbu bango train leen ci xoslu ci àll bi quoi mooy survive comme si dañ leen kii ci survival quoi ma gis naa vidéo bi ay enseignants toog ci àll bi ci lëndëm bi ñu abandonné leen te ñooñu benn liggéey bu doy waar la ñuy def ci réew parce que ñoom ñooy jàllale xam-xam mais loolu mën la leen fay donc ñooñu amoo loo leen def lu dul amiin lan moo andi loolu lan moo ko andi pourquoi mënu ko contrôler c'est la question que nous devons nous poser mais tamit bu ñu gis ay enseignants ku nekk war nga toog nga gis une réalité mooy lan enseignant boobu toog ci àll bi xam lan moo ko tax a jóg mooy jàngal sa doom yow jël xam-xam dugal ko sa bopp doom xam-xam xool la nu mu amee solo iqra bismi rabbika lazi xalaq iqra moo njëkk a wa jàngal kooku instant bi moom mooy jël xam-xam bi jóge ci yàlla pour mu transformer ko sa subconscient wu doom sa cerveau wu doom Moussa Sy n'est-ce pas kooku war nañ ko foowee kooku ay bàyyi ko ci digg àll bi moom bañ na ko ba fay bàyyi famille am dem ci àll bi pour jàngale ji yow kooku mais priorité la sa priorité yi la bokk non mais au contraire xam nga lan ngay def bu affaire yi tassé woo nga jël xaalis bi dem jox ko ay mbër nga jël xaalis bi jox ko en tout cas képp koo xam ni peut-être amal na boppam njëriñ mais amalul askan bi parce que entertainment la nekk wala ay footballeur ay ñu ñëw coupe du monde Sénégal dem na coupe d'Afrique qualifié na ñu jël ay milliards dépensé ko ci fekk enseignant boobu mooy ngale tey conséquences yaa ngi nii tey xaalis bi ñu doon yàq yëpp tey effet yaa ngi nii tey gis nañ ni bu nekkoon tegoon nañ xaalis bi fi ñu ko war a teg tey du demee ni mu demee tey ji donc yàlla moo nekk di leen weer quelque part mais yàlla nag defkat lay weer yàlla day wane ni ñoom taxawuñu pour diriger Macky Sall n'est pas qualifié pour diriger ce pays là léegi nag xam nga sénégalais yi instant bi adduna bi sax laay wax adduna bi boo la xoolee li xew Amérique gis ngeen gars yi di toj story right di toj story gis ngeen gars yi ni ñuy tojee di dugg di toj remarqué ngeen ñan ñoo doon gën a toj ay tubaab ñu bëri ay tubaab lañ donc pour ñu comprendre li yàlla waxoon li ma leen waxoon au début xeex le bien contre le mal le bien contre le mal ñooy guerre boobu mooy daw ba léegi tubaab yooyu ñoo ngi toj parce que lan la day wane ni dañoo am lu leen manqué soit dañoo xiif wala am na lu ñu amul loo xam ni ci société waroon na leen ko jox soit muy même bu nekkee benn télé boo xam ne dañ koy jaay après mais dañoo xiif quelque part mais loolu sama gars yi kaal ñu waxante dëgg gis ngeen weere bi am en France bi Macky Sall ñëwee ne dafay joxe 300 € pour dire que immigré yu bëri dañu sagu mais instant bi dañu sonn ils ont faim les immigrés sénégalais yi nekk France gis ngeen mu jaral leen ñu taxaw ñu weere ñun ñëpp devant les occidentaux yi nga xam ne dañoo ne distance bi ñu war respecter entre nit yi xam nga bon ñun ñu bañ ko respecter d'abord ensuite ñu wane ni ñun alal ji lum ñu jaral instant bi parce que nous avons faim ñu mel ni ñoom Tamsir Bathily bu 313 imagine ñooñu par exemple job liggéey bi ñu liggéey chaque jour ay call mais la lay def dañoo nekk di dimbali ay sénégalais ci li ñu lekk bu ñu demee ba moodu yi nga xam ni
moodu yi nga xam ni ñoom ñoo daan yónnee Europe jógee Europe bu Sénégal méttee ñoom ñoo daan yónnee Western Union ñoom ñoo daan yónnee MoneyGram pour que nit ñi Sénégal bu méttee sax ñu am lu ñu lekk bu demee ba ñooñu ñooy taxaw ci buntu ambassade bi buntu consulat bi ndax 300 euros di weere à ce point cela signifie tout simplement wala ay aide alimentaire comme l'ange ni ñu ko waxee ah tout simplement que Sénégal instant bu nit ñi jógul ci seen bopp musiba yu doy waar yàlla na ci yàlla musal fitna yi dina fi am waaw parce que au moins foofu day wane ni kalaate na day wane ni c'est presque fini Europe c'est presque fini c'est plus comme avant ñëpp a ngi waxi ñibbi mais bu ñuy ñibbi il faut ñu fekk dara léegi nag fi ñu war a fekk dara ñu Macky Sall dafa jël jox ko ay indien dem leen ci àll bi ngeen xool tool yi ay espagnol suñu suuf yi ñu jël ko yàq ko def fa ay produits chimiques yu kenn pour rayte parce que dañu loué terre yi dañ koy loué détruire ko dem seen yoon comme ni ñuy def ci jën yi rek Macky Sall jox ko ñooñu suñu aéroport yi ay turc ah ñu pare loolu li gën a graaw mooy jox waa France lépp mu jox ko tubaab yi jaay suñu réew bi yëpp la jaay tubaab yi léegi nag bu fekkee jaay na réew mi jaay na ko tubaab yi mais tubaab yi ñoom di daw di ñëw suñu réew pour jël ñun ñuy continuer di daw di dem ci ñoom mais ñoom ñoo créé situation ñoom ñoo installé programme yooyu ci suñu bopp yi donc c'est à nous de comprendre que war nañu fexe ba au moins Sénégal bu suñu doom yi nga xam dañ leen am États-Unis France ak yooyu lii wane na ni Amérique sa vie ne tient qu'à un fil bu ndaw wax ma la une filonnette sax laay wax bu dee si j'ose m'exprimer ainsi tellement du fil du dëgg gis ngeen li ama mais war nañu ubbil suñu doom yeeg ñu nekk France États-Unis yooyu pour bu méttee ñoom ñu am fu ñu daw dem sax au moins muy Sénégal parce que Sénégal dafa riche terre vierge la dëgg la wala dëgg donc pour dire que l'heure est à taxaw xeex ce système là ku ne waxul ku leen ko waxu leen dëgg bu leen neexee nag ñu ne waaw dafa yomb nga toog États-Unis di wax loolu dafa yomb ok dafa yomb mais ñun moom wane nañu man moom Makhtar xaw ma kande mais man Makhtar man au moins prouvé naa li may prouvé parce que man rek la ci sama deret tuuru man ak Talla Sylla kese ñoo taxaw ci xeex bi ñu si def mbel-mbel bi mu taxawee pour xeex ci terrain bi ñun xeex nañ si terrain bi à 88 couvre-feu yi ñuy wax xeex nañ si terrain ba doyal xam nga noonu nous avons été victimes d'une tentative d'assassinat ndax wax jii nii may wax nii tey xam nga nekk si terrain bi nag ñaata yoon la ñu kii gars yi booy laajee dinañ leen wax ñi xam dinañ leen wax n'est-ce pas donc du tey ñoom Iba gars yi xam nga ñoo ngi peut-être fii nii mais bi ñuy waree xeex ci mbedd bi taxaw nañu ñu xeex donc peut-être ñi nga xam ni ay dañoo frais bi ñu juddoo yàggul ñooy toog naan waaw bu leen neexee ngeen toog kii di wax non non instant bi xeex bi fan la ci bopp yi la d'abord te bu nekkee ci bopp yi nit ki fu mu mënta nekk ci adduna bi l'essentiel na nga joxe message yi pour éveiller des consciences am parce que loolu lañ soxla instant bi mais ñu bàyyi de làqatu ci ay boo waxee lii ñu ne lee boo defee li ñu ne lee fekk yow ki ngay xeexal sax moo gën a soxla mbir mi nañu bàyyi xel ci loolu dafa am solo comprendre nga moment bi l'heure est à la révolution dama leen di wax dëgg boo leen neexee nag ku mu neex nga toog mais gis ngeen tey ji Amérique bi nit ñi jógee pour wax ni pouvoir bi peuple bi loolu laa bëgg démontrer ne wax ni peuple bi mooy doole ji mais sénégalais yi mënuñu comprendre loolu toujours fi ñuy naxee pour disperser peuple bi pour diviser peuple fa la ñuy jaaree ci affaire tarixa yenn saa yi créer ay émissions ci ay quartier général pour lan pour diviser ñu pour lan la parce que bés bu peuple yëpp booloo ñu nekk benn ñu taxaw ci mbedd bi wallahi Macky Sall dina dem yoonam gis ngeen ce qui s'est passé parce que boobu américain ak yooyu ñoo ko téléguidé mais l'exemple printemps arabe bi gis ngeen nu mu demee ñoom Moubarak dañoo dëgëroon mais peuple jógee dañoo dem ñoom Ben Ali peuple bi mooy doole bi maintenant peuple bu fekkee ni moom mënul comprendre enjeu yi moom day nag ñu koy diviser même ci lamb sax man Modou Lo laa faral kii ne Balla Gaye ñu taxaw ñoom ñaar ñu diviser wu ci ñu ñuy diviser ci affaire tarixa ñu ciy diviser ñuy utiliser diine bi pour diviser ñu dañ ubbi jàkka yi wala dañ tëj jàkka yi pour diviser ñu ne non nañ ko tëj kii ne non nañ ko ubbi guerre boobu noonu ñoom ñu créé ko pour diviser ñu parce que bañ ñun ñu nekk benn mais le problème duñ ci mës a génn il faut que gars yi ñu ànd mën nañ bañ a ànd ci pas-pas wala whatever mais loolu l'essentiel moo ngi feneen par rapport ak contexte tey jii nii contexte bi xam nga mooy lan mooy gars yi dañu war a nekk benn wallahi bés bu gars yëpp génnee taxaw ci mbedd bi Macky Sall dina génn dem yoonam dina arrière parce que Macky Sall ci fitna yu doy waar lay yóbbu Sénégalais yi loolu il faut ngeen comprendre ko il faut ngeen comprendre loolu Macky Sall wallahi bu ñu defal attention gis ngeen li xew Cap Skirring te li ma leen di wax ni ñaata mbir dem leen ngeen xoolal sama live
depuis le début ñaata mbir laa leen wax te wallahi gis ngeen ko depuis 2011 bi ngeen di fal Macky Sall laa leen ne waa ji wane na signe c'est un traître en deux bi ngeen di fal Macky Sall ñëpp di moqué wu ci man je me rappelle bien je vous l'avais dit vous êtes en train de commettre l'erreur de votre vie wala de vos différentes vies la plus grossière erreur bi nit ñi Sénégalais yi nar a commettre mooy bi le fait de d'élire Macky Sall de le mettre à la tête de ce pays là en 2011 laa leen ko waxoon vous l'avez vu ou pas en 2014 je vous avais dit que Y'en a marre ay traîtres lañu vous l'avez vu ou pas yëpp yi ma leen wax gis nga même chose nag laay taxawal ba ci coronavirus bi depuis le début dam leen ngeen xoolaat live yi peut-être vous doon ci def attention wala mais wallahi lépp luñ leen yàlla wax wala yàlla waxloo ñu ko parce que tant que c'est un bien ça vient d'Allah bien sûr du ñun léegi tant que moo ngi amin liñ ci wax yëpp gars yi gis nañ ko dem leen ngeen vérifier ci foofu laay waxee ak yéen Macky Sall encore une fois li gën a doy waar sax mooy bi gën a récent laay bëgg wax mooy lan keroog affaire kii fan la mujjee affaire quartier général bi fan la mujjee bi ma leen di wax commencement tak ma gis kii di wax tarixam kii ma ne gars yi lii ci ay problème lay mujjul ci ay problème ba Gana Messere nar a am kii ak Tidiane yeeg yooyu mujjul fi ay problème mu nar a indi taal dëkk bi parce que pour diviser Sénégalais yi donc ci foofu laay waxee ak yéen du dëgg sama gars yi instant bi bu nekkee da nga bëgg la paix il faut nga préparer wu mobilisation pacifique la ñu wax mooy lan gars yi nañu génn ci mbedd bi Sénégalais yi il est temps que ñu génn imposer le départ de Macky Sall piège élection il faut mu am ngeen comprendre piège élection piège la mais imagine lan la ñu def xam nga keroog wax naa leen ko fi dama siy ñëwaat 1960 ba tey jii nii ñaata yoon lañ dem élection ñaata année la ay 53 ans xaw ma ñaata yoon lañ dem élection ay 5 à 6 fois donc si 56 ans man may xiif di dee ak xiif 56 ans man ma ñëw ñu may ma que 5 fois une chance pour ma changer sama destinée donc président bu bon bu amee sax man dañ may nax quoi naan bàyyi rek non ba élection gars yi damay toog ba élection maanaam naa deew ak xiif moom muy lekk yàpp di naan meew ba 5 ans passé man 5 ans yi naa toog moom muy lekk yàpp naan meew man may galère après loolu moom mu defaat ay machination ba génn ci après ñu ñëw defaat la même chose beneen président encore wala moom si boppam mu ne maa waxoon waxeet mu toogaat mais man ba tey may deew xiif l'heure est à la révolution pourquoi Sénégal mu soxla révolution mooy man keroog damay créer ay ñoom Pape Alé Niang ma ne wóoluwuma booy yi yenn journalistes yi nekk ay TFM xaw ma la ngeen def ay star ma ne wóoluwuma ci kenn n'est-ce pas wóoluwuma ci kenn pourquoi parce que instant bi la dénonciation dafay jaay la dénonciation day jaay gars yi dañu am ay website ay Pape Alé Niang day génne ay livres di def ay dédicaces France day make money dafay make money ay Pape Alé Niang contrat am moom ak ay ñoom Siré Diaw ak yooyu du leen ci wax bëgg ma ci sori parce que am na lu ma bëgg respecté pour le moment moo tax ma ko doon créer le jour boobu ak ñeneen ala Souleymane Jules Diop ñoo xam dañu liggéey ci machine pouvoir bi machine Youssou Ndour ba pare toog di dénoncer Youssou Ndour di dénoncer yéen alors que yow fi nga nekk bu amee problème yow te yow Youssou Ndour Pape Djibi Fall Youssou Ndour ci boppam moo la recruter ji moom moo dem recruter la moo wax ak sa papa recruter la mais comment man vous jouez à quoi wóoluwuma ci kenn waxuma nag ils sont mauvais wala dama ne wóoluwuma man am naa droit ne wóoluwuma te wóoluwuma leen waaw parce que benn instant survival la ko léegi nag bu nekkee révolution am na peuple bi wane dooleem dina tax ab Ousmane Sonko ak Macky Sall ak Idrissa Seck képp kuy politicien di nga nekk nit même boo fi faloo amul Thierno Alassane Sall ak juge dem ak ñi gën a jub la may wax ñëpp ku ci dugg di nga xam ni yii gars yi naa def ndànk ñii dañoo dof xoolal niñ fi jëlee Macky Sall dina tax suba postérité bi ñu gérer ko gars yi dinañ xam ni ñu delloo pouvoir peuple bi mais bu nekkee da naxey mbaay la rek ku ñëw nekk journaliste nax nit yi ay mbër di nax nit yi ay ñëpp di ku ñëw nax nit yi pour lan ñun ñu koy nangu waay foofu la problème moo tax révolution l'heure est à la révolution waxuma nag ñuy toj ay comme niñ ko daan defee ñu jàpp di toj ay ambulance boo xam ne ci peuple la bokk waxuma loolu waxuma ngay ñëw di toj loo xam ni yow yaa si jëriñu après mais nag bu fekkee ni nag benn affaire la boo xam ñeneen ñi ñoo siy jëriñu toj leen ko
bu nekkee Caaroy laa dëkk Caaroy ah wala ma dëkk Yëmbal wala Géejawaay wala Kaolack foo xam ne mais gars yi ñële rek ñooy coob ah bu kiosque mburu bale ñoom rek ñoo ciy lekk mais damay toj kiosque mburu bi foofu damay nekk un souverain damay nekk un nihiliste ci yenn yi parce que système bi moo ko fa teg ah benn libanais boo xam ne par exemple da ngay ñëw yow ah yow da ngay jël dajale sa moni yóbbu Liban dajale moni temps bi rek yóbbu Liban mais damay toj li nga yor dama koy toj bu yeboo ñu ne way ay non violence affaire waxu seytaane yooyu man du ma wax yooyu xam nga dëgg bi laay wax ñun dëgg bi lañ gëm quoi mooy dafa am yoo xam ne sénégalais day bëgg gën a baax yàlla moo ne ku sàcc dagg leen loxo bi mais loolu kay lan moo ko gën a bu nekkee suñu moyen ñun bi sénégalais demee moom la ñuy demee loolu dafay sauvage ñu ko sàcc ñu dagg loxo bi mais ku njaaloo nañ ko doon téeméeri yar mais loolu dafay nekk lu doy waar mais pourtant yàlla mooy rahman mooy rahim mooy arrahman moom mooy le miséricordieux moom mooy le tout miséricordieux te moom moo ne ku sàcc dagg leen loxo bi boo waxee tey tubaab bi dañu naan oh mais c'est trop sauvage là c'est quoi cette religion de sauvage yàlla moo xam lu tax mu wax ko bu ñu daggoon loxo yaa 1400 ans tey jii comme waa Màkk la ñuy mel ah Màkk da ngay bàyyi sa boutique noonu dem sa yoon kenn du ko laal pourquoi taux de suicide bi xool leen taux de suicide bi foofu nu mu presque c'est zéro la presque zéro ay taux de seen bien que bon yu bon yu ba dina fa am mais buñ koy def sax dañuy génn Màkk ah parce que am na luñ fa dafa am loo xam dañ ko fa sampoon donc sénégalais il faut ñu équilibrer ñu bàyyi seen affaire wax yooyu naan non violence nangam gendarme bu déconné dañuy déconné sa kaw c'est tout bu gendarme bu nekk dof nga wala policier nga nekk dof di tirer ci ay peuple bi ah booy tirer ci peuple bi mais dañ lay gérer dañ la war a démb gendarme boobu dañ ko waroon escanter quelque part mu nekk un exemple pour yeneen gendarme nga xam ni ñun la je fais pas kii ma violence quoi mais dafa am ñoo xam ne il faut ñu punir leen soit parce qu'ils sont ignorants pour ñu yeewu ah wala ñu xool li arranger la majorité noonu lañ koy analyser c'est pas qu'on essaie d'être nihiliste du loolu may wax ji mais lu ëpp tuuru rey nañ fi ku ñu ne rey nañ leen fi ñoom Elimane Touré rey nañ leen fi police rey na leen fi ah ñoom Mamadou Diop rey nañ leen fi mais ñaata la ñu rey ci suñu gars yi mënuñu ko toog tamit continuer loolu rey bi ñu ko ne di rey suñu nit yi ah waa underground bi ñu ko ne leen rey les gens des bas-fonds mënul nekk donc lépp nañ ci dem ak intelligence xam nga waxuñu nag qu'on soit violent mais bu nekkee benn instant dañ ñu pousser ci violence bu fekkee violence boobu dafay tax nit yi yeewu bu nekkee violence boobu dafay dimbali suñu doom yi suba bu nekkee violence boobu day tax les générations futures ñoom ñu mën a am jàmm mais violence boobu nag dañ ciy kii parce que gars yi loolu la ñuy naxee boobu ba léegi ah da nga gis saa yenn saa ay sëriñ toog affaire situation yi bu ñàngee biir Sénégal mais sëriñ ñi ñooy gën a naan Sénégal benn bopp la Sénégal kenn mënu ko xar ñaar Sénégal nangam mais yaa ngi lekk yàpp di naan meew yow mais oto bu climatisé ngay déplacé wu yow boo toogee fauteuil yu nice ngay toog yow sa xam nga amin du ñëpp nag bien sûr am na ñoo xam vraiment ay dañoo wàcce seen bopp nekk ay nit fi yàlla xam nga c'est du ñëpp bien sûr mais daf si bëri ñoo xam ne ñu bëri li ñuy wax soit ñu noppi pour défendre soit duñu défendre ñi nga xam ne ñoo leen di jox xaalis di leen jox ay addi ak yooyu wala aide bu mënta nekk sarax amin aide bu mënta nekk bu leen di exploiter soit ñu noppi ci duñu wax ak Macky Sall wala ñu ne Sénégal réewu jàmm la mais man bu may dee xiif aw ma jàmm donc Sénégal bu nekkee réewu jàmm man yëguma ko bu nekkee damay tëdd guddi may toog gis sama jabar di décarcassé wu di jaay ay uul di jaay ay gerte caaf di jaay lu nekk pour sama doom yi lekk mais man Sénégal réewu jàmm la mais man gisuma jàmm bi ana jàmm bi non moment boobu yow mais yaa ngi lekk yàpp yaa ngi am lépp tous les privilèges ci ay luxe yu insolent nga dëkk donc bu ma ni Sénégal réewu jàmm la te li may wax ni jeunesse bi laay waxal parce que jeunesse bi tey jii li xew Amérique gis ngeen ni ñan ñoo porté combat bi tey mais ay jeunes la pas yi ñooy racistes yi changement de paradigme am na n'est-ce pas tey jii jeunes yi Sénégal c'est la même chose démb gendarme yi ñan ñoo doon porté combat bi ay jeunes la ñu woon ñoom ñoo doon ànd ak gendarme yi ñoo doon di wax ak ñoom mer et tout jeunesse boobu noonu ñoom la ñuy waxal jeunesse boobu na xam ni moo mën a gis ngeen rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bi muy yàlla y avait des empires autour de lui y avait des gens yu puissants yu yàlla yu def ñu puissants autour de lui dem na ay Taïf dem na ci ñu bëri pour am daawa pour def daawa pour kii mais xam ngeen la ko yàlla booleel ay jeunes ay xale yu ndaw la ko booleel ñoo ko porté ñoom Saad ibn Muaz Xajraj ak Awsi yu Médine yi ay xale la ñu woon xale bi ñuy jàppale rasulullah ay xale la ñu ñoom Abdullah Ben Saloun hypocrite ñoom ñoo nekkoon paa yi parce que dafa am guerre bu amoon foofu bu de Boaf benn guerre bu duré 100 ans boo xam mag ñëpp presque lañ dee xale yi rek ñoo fa desoon
ah te xale yooyu lan lañ ko wax Badar yaa Rasulullah demal fu la yàlla demloo ñun duñu la def comme Moussa ni mu defoon waa bani Israël ni ñu demoon Moussa ba Jéricho bi ñu demee Jéricho ne nañu dugg yàlla jox leen dugg leen ngeen xeex ak gars yi ñu bañ ñu ne Moussa demal ak sa yàlla Saad ibn Muaz radiyallahu anhu ne ko ñun duñu la mës a def ni Moussa def kii ñoom ay bédouins du désert lañ mu ne wallahi même bu dee ci ndox ah boo ñu bëggee traverser la ndox géej gi ñun dinañ ànd ak yow fay dem te pourtant kii ñu ndox bi du dëgg parce que ay jeunes ñu ne léegi nag li ci am solo mooy dinañ la won ni ñun ay guerriers lañu quoi nañ la won ñun de quoi nous sommes capables nan la ñu amee kii te yàlla rek tax donc loolu ay jeunes ñoo joxe woon message boobu Rasulullah ñu ne yaram bi kanam gi dafa éblouir comme kii bi dafa tàq ndax kontaan ba mel ni weer bi ndax kontaan ci message boobu nag nga xam ne jeune boobu moom moo ko jox donc juste que pour que jeunes yi comprendre ñoom lan mooy seen rôle jeunes yi ñoo mën a ñooy énergie bi instant bi amee adduna bi yëpp mais Afrique moo ëpp ay jeunes mais pourquoi jeunes yi ñu leen di nax tout le temps ci ay division ay jeunes yëpp a bëgg a football jeunes yëpp a bëgg a basket jeunes yëpp a bëgg a diine te sénégalais dafa bëgg diine loolu moom kenn mënu ko bañal sénégalais yi malgré différence yi di wax malgré ñii naan lii la ñu nangam mais sénégalais dafa bëgg diine moo tax Iblis di ko jaare foofu dafa nekk nit ku bëgg diine ak noo maada nag pas-pasu sénégalais ba xool leen buy xuloo buy xeex diine boo laalee pas-pasam na ngeen am problème parce que dafa bëgg diine ok loolu dafa leer mais day am ignorance yenn saa yi day am yeneen éléments yi dugg mais surtout nag dafay am leadership bi nekk ci ay naxey mbaay yu doy waar naxey mbaay nekk di nax peuple bi il est temps que jeunes yi jël seen avenir en main wala da ngeen bëgg a continuer di dugg ay gaal di dee ci àll bi wala xool leen njàng mi la ngeen jàng yéen ñëpp am ngeen PhD booy boo ci waxal mu ne man PhD laa bu ñu paree ñu ne loolu booy ambulant yi nga xam ne joxuñu leen ay liggéey ah dañu ñëw taxaw tey ñu nekk di xoslu ay temps ñuy xoslu ci mbedd bi xam la ñuy def mais jàpp dégager leen ñoom ñëpp ñi nga xam ne amuñu teg seen benn mbaar bu ndaw benn maire buy jaay gerte caaf mais nga tëbal maire bi te offre ko dara à la place ah mais loolu moo am Sénégal. chaque fois néew di doole parce que mënul fexe baatam jëm kaw mais moom la ñuy teg musiba yëpp ñeneen ñi ñoom nekk ci ay privilèges ñeneen yooyu yëpp di éterniser wu ci privilèges yooyu pour lañ donc nañu waxante dëgg il faut Macky Sall dem yoonam mais ni muy demee tamit il faut mu nekk un signal fort bu ñuy tëmbal jox ko ñoom Ousmane Sonko ñoom Idrissa Seck ak képp ñoom Thierno Alassane Sall ñoom juge Dème ñoom ñëpp ñi nga xam ni tey jii ak ñeneen ñi nga xam bëgg mënuma lim ñëpp mais ñi nga xam ne tey au moins ñoo ngi prétendre ñoo am nañu ambition wu jiite ñu wal leen ne même boo leen jiitee pouvoir bi ñun la en tant que peuple léegi nag ñun wax rek lañ mën def parce que kenn moomul kenn waaw ku nekk nag da ngay toog nga réfléchir ci liñ la wax ndax dëgg la wala du dëgg boo ci gisee sa bopp ok boo ci gisul sa bopp tamit ñu kon ne di galérer mais ñun wax rek la ñu mën a def mënuñu def leneen xam nga léegi nag lu wax bu nekk tamit nañ ci méditer buñ ci méditer wallahi dinañ xam lan la ñu wala ñu def ci ñaanti yàlla mu dimbali ñu mais li ma leen di wax mooy Macky Sall fi mu toll nii il faut que sénégalais yi génn il faut que révolution am il faut que sénégalais yi génn pour que Macky Sall dem yoonam il faut mu dem yoonam Macky Sall jaay na réew mi Macky Sall instant bi dafay mettre le peuple parce que dama leen di wax benn affaire Macky Sall xam na laa ko jàppee muus boo dajeeg moom lu tax mu dangereux quoi mooy man benn muus lu laay wax gars yi mooy muus boo tax ak moom nga song ko ci mbedd muus bi day daw xam muus bi day daw mais jëlal muus boobu noonu jëlal muus boobu nga tëj benn néeg yéen ñaar kese ci biir néeg bi nga xool nga tëj néeg bi tëj buntu tëj fenêtre muus bi dafa lay song Macky Sall man noonu laa ko xoolee tapet na tapet boo xam ne mais pour ragal lu koy kii sub jaral na ko mu exterminer Sénégalais yi man noonu laa gisee Macky Sall quoi am noonu laa ko gisee muy président boo xam ni tapet na tapetaay parce que am na ñu ko jege ñëpp na tapet la tapetaayam boobu nag te gars yi kàlla ma wax leen beneen affaire de bala may fàtte policiers yi xanaa bu ñu leen fayee 7100 ngeen ak li ngeen def jàpp dóor Sénégalais yi ba ñuy bëgg a dee entre parenthèses ñu fay leen 7100 francs il paraît loolu la boo teguma ci bët mais d'après li ñu wax xam nga loolu lañ leen fay 7100 te ba tey bañu leen ko donc peut-être mën a am dëgg la léegi nag xanaa seen yaram war na daw yéen dóor xale yi dóor yi ngeen dóor xale yi pour 7100 francs est-ce que jar na ko mais jaru ko est-ce que jar na ko peuple bi yéen ci peuple bi ngeen bokk beneen bi ma leen di wax pourquoi Macky Sall dangereux mooy gis nga gars yi dama leen di wax dëgg
ñoom en tant que njiit bien que waxoon naa leen démb ci ay affaire u sexe ak affaire yooyu right gis nga gars yi ñu si gën a bëri gis nga Yaya Jammeh dama leen di wax ñu njiit yi ñu bëri Yaya Jammeh lu tax mu yaboon Sénégalais yi parce que daf si am ay ministre rek yu kenn xamul yu daan dem Gambie mais nekk fa ci ay ñoom Miss Jongama ak yooyu nekk fa ci ay naka sadul noonu ak jet setter yeeg nangam Yaya Jammeh nag dafa amoon ay service secret dafa am ñu mu keppoon ñenn ñi moo tax mu daan waxee ni mu daan waxee léegi nag même chose dafa dal fii gars yi ñu nekk ay Columbus Ohio xam ngeen bu baax li may wax bu nekkee yéen a ngi dégg ok xam ngeen bu baax li may wax quoi gars yi avant ñu leen di élire comprendre gars yi dañu yàgg topp ci gel yi ñoom Macky Sall dañu yàgg gérer ay jigéen mais loolu mooy dëgg bi bu doon benn waay bu privé nii duñ ci wax mais parce que lii amul président boo ko waxee du jëw loolu moom ci l'islam laay waxee boo waxee mooy njiiti dëgg la comprendre nga dañ yàgg gérer ci gel yi fu ñu dem dañu am ci ay gel foofu maintenant bu nekkee service français yi service secret français yi ah mais balaa ñuy jël dafa mel ne franc-maçon yi par exemple dama jox exemple franc-maçon yi ngeen defa ne ku nekk rek la ñuy jël ñëw recruter la pour nga nekk franc non day fekk yow da nga gift d'avance par exemple am nga toutes les qualités pour nekk un bon basketteur wala un bon whatever waykat wala un bon scientifique wala un bon politicien l'essentiel mooy di nga am benn doole quelque part côté xam-xam ba pare boo xam da nga ko judduwaale ñooñu la ñuy recruter mais du ñu recruter ay cuune pour quel que soit domaine bi nga nekk nag mais ñoom tamit français yi bëgg éterniser seen néo-colonie lu ñuy def mais bu ñu xoolee ne Ablaye Wade bi problème la wala kii bi problème la qu'est-ce qu'ils font mais dañoo ñëw xool ci gars yi ñi ci gën a ñi nga xam ne ñoom mën nañ leen képp mais ñooñu la ñuy jël nekk demal nga liggéeyal ma mais nag bul dof nee nañ la même fii nii États-Unis man dégg naa ñoom professeur professeur Griff bu PI muy expliquer loolu mu ne gars yi même fii ces services les sociétés secrètes là ay Illuminati xam na la ñuy def woykat yi da ngay ñëw mu ne da ngay ñëw ñu nga fekke benn vidéo benn artiste bu siw boo xam ne xam nga ko mu toog am ñoo xam ne dañoo masqué wu ay nit yu masqué wu nekk di def ak moom affaire góor jigéen sa kanam mooy bu la yóbbu ba yenn niveau yi sa kanam waxuma laa ni ñuy def jigéen moom beneen affaire la léegi nag beneen bi ñu ñëwaat loolu yëpp ci initiation yi lay bokk beneen bi boo ñëwaatee ñu def loola action bi après nag fekk filmé nañ la aussi ils ont des images de toi moo tax nga mujj a nekk puppet xam nga wala yooyu day fay am quoi mais yooyu ak yeneen loo xam ne am na fu ñu lay keppee boo fippoo nag ñu yàq sa der andil la yenn problème yi egg ak yow ci yenn kii wala ñu détruire la par exemple Tupac bi ñuy wax Tupac gis ngeen photo yi mu doon def nii photo yu njëkk yi gis ngeen ko bi mu defee taatu neen jël kii wurus yi def nii mais parce que initiation boobu la nekkoon mais eggagul woon yenn niveau yi bu muy egg yenn niveau yi nag bon après bien que ay ñoom Orlando Andrés ñoo ko kil mais gars yi doo xam kan mooy yónni Orlando ah parce que Michael Jackson avant muy génn àdduna mais dana kii Sony boobu nee na he's the devil ah xool leen le cas justement le cas de DMX am na ñoo xam bu ñu eggee foofu dañu fippu bu ñu fippoo nag ils vont te détruire gis ngeen DMX TMZ qu'est-ce qui s'est passé DMX nee na mais mu ñëw ñu jàpp ko mais tribunal mais mu ne yéen médias yooyu TMZ noo leen def ba xam ne tey dañ maa war a jàpp donc qu'est-ce qui se passe réellement maintenant loolu suñu président Afrique yi noonu la ñuy keppee gars yi tamit dañuy xool koo xam ne am nga ay lëj-lëj am na fu ñu la mën a keppee ñu teg le président Macky Sall lu bëri lu muy def mais c'est parce que il n'a pas le choix dañ ko kepp ngeen defa ne Macky Sall dafa dof ni muy def nii li mu flagrant we mais parce que am fi ko kepp gars yi ni ñu waxante dëgg loolu mooy la réalité xam nga premièrement tapet na deuxièmement am na parce que ñoom ñëpp dañoo ñëw di gérer ay jigéen fii ci diaspora bi loolu mooy dëgg bi duñ ko weddi tegal leen kaamil ne leen ñu waat wallahi duñ ko waat wallahi duñ ko waat tegal leen kaamil ne leen ñu waat waaw te comme li ma waxoon ñoom ça n'engage que waxoon naa leen affaire yi ça n'engage que mais bu nekkee tamit dafay influer ci Sénégal et kii avenir u Sénégal mais il faut ñu wax ci Macky Sall buñ ko éliminer dinañ mën a daggaale mooy bopp serpent boobu bu tuddee l'impérialisme occidental nañ mën daggaale la tête du serpent te instant bi tubaab yooyu noonu nañu waxante dëgg gars yi nañu réfléchir gis ngeen boo leen toogee encore une fois wax naa leen ko waxaat leen ko bu ñu toogee ay ministre français benn ministre français ay ñoom Soros ay ponkalu adduna bi ponkal yi di déplacé wu
dem ba Parcelles Assainies di seeti benn groupe ay africains yu commencé démarrer benn révolution ah ñu dem ba loolu am ponkal yooyu laa wax nga xam ne au niveau nekk nañu des ponkal à ce point ñooñu ñëw commencé mais di ñëw ba Parcelles Assainies ak tànk di seeti Y'en a marre mais parce que y a un problème xale yi bés bu ma leen bàyyee mooy cette jeunesse après lan la ñu créé ay balai citoyen ay Falembe yónnee bi ñu jàpp ñoom Boy Fou Malade bi ñu leen di jàpp ay Congo ban mission lañ doon dox parce que tubaab yi ñoo ko tey teel leen a récupérer parce que xam nga ñu teel leen a récupérer parce que bés bi jeunesse africaine yi bés bu ñu yeewoo ñoom foofu la colonisation fi ñu jaar foofu la lépp di jeexee moo tax ils font tout pour que jeunesse africaine yi ñu bañ a yeewu ils font tout pour ut ay cobaye ay nit yoo xam ne ay créer ay mouvement fii jël gars yi comme ay boy Y'en a marre yi dem former leen ñoom booy caat ak yooyu en mobilisation pacifique dem leen ngeen laaj leen fan ak fan la ñu def formation ci yan institut la ñu def formation fan ak fan kan la ñu waxal bi ñuy dem ay États-Unis ak ay France ak yooyu ay un peu en Allemagne ak yooyu laaj leen ñoom ñëpp bu ñu demee si télé yi journaliste dégg leen bu baax poser leen caat poser leen Fou Malade xam nga Fadel Barro fan la ñu def formation fan ak fan la ñu jaar kan moo leen formé en mobilisation pacifique lan la leen tubaab yi jàngal buñ la ko waxee ba pare ah après nag léegi ngeen xool printemps arabe bi bu ñu waxee ba pare dem leen ngeen xool printemps arabe bi jeunes yooyu géré ko lan mooy est-ce que y a des similitudes entre ñoom fi ñu jaar ak jeunes yooyu fi ñu jaar yan institut ñoo formé ñaari groupe yi seetlu leen kii bi nii mooy le coup de poing bi seetlu leen ko ñoom ñëpp a ko nduróole yéen a ngi fàttali ko bi Y'en a marre def nii dem leen Google ngeen xool mouvement révolution pacifique te xool Y'en a marre bi ñu yëkkat seen loxo def nii coup de poing bi nii dem leen ngeen xool kan ak kan lañ ko nduróoleel ci adduna bi donc ce qui veut dire que ñoom ñëpp sont manipulés par les mêmes forces maintenant bi ñun sénégalais yi nga xam ne ñun jeunesse bi nga xam ne faale xamuñu nous sommes pas en contact avec ces gens là bés bu ñu fa tëbalee Macky Sall bu ñu ñëwee mbedd bi génn parce que loolu rek moo ma nekk si ñoom problème mbedd bi génn ñëpp génn ne waa ji day dem mooy changement total intégral maximal mën a am ah wallahi loolu yëpp dinañ ko di xool nous ferons d'une pierre 100 000 coups pourquoi ñu soxla loolu parce que yàlla daf ñu wërsëgal enfin am nañ foo xam ni buñ ci kii dinañ ci génn mooy pétrole am nañ pétrole Sénégal après nag ñun ñooy dem choisir kan la ñuy àndal ñu xool bu ñuy def ay partnership kan mooy nekk suñu partenaire kan moo dul l'essentiel France moom du nekk suñu partenaire waaw le problème foofu la ñuy remettre en kii yenn contrat yi gars yi signé lañ koy xoolaat foofu la ñuy xoolee par exemple li ñuy lié France Afrique bi foofu lay jeexee complètement parce que enfin peuple bi jël na mais tamit du amati ay président yoo xam ni dañ fiy taxaw di liggéeyal benn tubaab wala ay président ignorant ku fi nekk président di nga xam ne sama peuple de dama ko ragal tey xool leen tey gilet jaune yi en France ku ko defoon bu nekkoon Sénégal par exemple nan lay demee xool leen tey Amérique tey lu di kii yi am tey problème yi am par rapport ak George Floyd ah xool leen tey li am xool leen li am tey est-ce que ñoom mën nañ ko contrôler mais parce que doole mbedd bi la gis ngeen bi Jeune Afrique dañoo taxaw di jéem a caricaturer Sëñ Touba yéen a ngi fàttaliku loolu right mais bi murit yi génnee taxaw mais Jeune Afrique dafa daw arrière parce que doole boobu mënu ko tëkku c'est clair Wally Seck bi muy wax saagam bi di kii au début muy jaay réew di jéem a kii bon dama ni jaay réew mais bon je vois que temps yi wax yu nice lay wax macha allah xam nga donc Wally Seck au début bi muy kii whatever xam nga bëgguma ko juger quoi wax dëgg yàlla léegi mais bi muy ñëw di tëkkuwaate di jéem a indi un langage vulgaire arrogant mais bi gars yi génnee mais dafa daw jël saag bi xotti parce que ful boobu loolu la doole bi dafa am énergie yu doy waar yoo xam ne fa la nekk loolu bu ko Sénégal yëpp 15 millions yi bon peut-être y a 5 millions de traites 10 millions yi bu ñu taxawee ci mbedd bi pendant Macky Sall day dem yoonam dafay dem yoonam léegi nag nit ñi peuple bi xool nan la ñuy def ba fal ñu xoolaat constitution yi ñu xoolaat lépp li nga xam ni moom mooy régir suñuy mbir ah institution yeeg lépp ñu xool ni ñu koy bindaatee ñu bind bu bees boo xam ni du perdre de vue ñun en tant que victime de l'esclavage et de la colonisation du perdre de vue par exemple suñu réalité environnement ak suñu ADN li ci nekk ni muy fonctionner du perdre de vue par exemple ce qui fait notre différence entre ñun ak nasaraan si du ko perdre de vue ñu bind ko yu bees parce que il faut ñun mënuñu mel ni tubaab bi bokkuñu ADN yi quelque part noonu laa ko mën tuddee parce que bokkuñu histoire comment se fait di ko donc ñoom ñun ñu def copie-coller
ñoom loo xam ne ñoom bi Montesquieu di bind par exemple li nga xam ne ñun tey moom la ñuy fonctionner tey Montesquieu bi mu koy bind mais mais dafa doon wax ni ñii yàlla nan lay jëlee benn yaram bu ñuul mu dugal ci benn am nan lay jëlee am mu dugal ko ci yaram bu ñuul tey ñu Sénégal di fonctionner noonu institution yi seen pouvoir yi mais loxo Montesquieu moo ngi ci mais un raciste koo xam ne ñun nag la bañ te pourtant ñoo ngi koy def tey xool leen système éducatif bi tey xool leen système éducatif bi tey nañu waxante dëgg kenn ñemewu ko laal pourquoi kenn ñemewu ko laal temps yi la ñu doon wax woy la pensée de Cheikh Anta Diop dañ koy introduire ci programme scolaire est-ce que def nañ ko dañoo kii bluff waree ba avancé du dëgg donc problème bi yooyu yëpp ñooy problème bi il faut que sénégalais yi ñu réinventer benn si modèle boo xam ni ñun pour ñun la pour nous par nous ñàkk ñu ay borom xam-xam commencé woon nañ fi defoon assise nationale yooyu ñu fi defoon mais anamu pourquoi Macky Sall kiiwul assise nationale yi papa nuyu naa la pourquoi Macky Sall defu ko parce que tout simplement dafa am yeneen force yu nekk ci kaw mooy surtout l'ambassade de France bi nekk Sénégal ambassade de France boobu moom mooy osé ñëw naan 2STV dàq leen Kémi Séba xool leen ni ñu dàqee Kémi Séba ni ñu ko génnee Sénégal ba pare ñu ne waaye non c'est pas normal après pare nañ ci mais loolu c'est trop grave benn africain ñu dàq ko ci benn pays africain kenn du wax mais yan force ñoo nekk derrière mooy li ma leen di wax bu révolution bi amee loolu yëpp nañ ko mën éliminer enfin dinañu indépendant mënuma ñëw ma ni man murit laa ma ni murit laa de man murit laa ma ni Cheikh Ahmadou Bamba bi nga xam ni moom bi ba la ñu kii yoon exilé 32 ans de résidence surveillée pendant 32 ans ñu sonnal ko même tubaab boobu li ko taxoon a jóg nekk fi ba tey li ko taxoon a jóg mooy lan parce que dañu toog rek ñu naan non ñun di mel ni am nañ satisfaction non mais tubaab bi dafa jógoon pour coloniser ñu pour régler ay problèmes économiques la doon régler si mais tey loolu mooy daw Sénégal lan la tubaab bi moo la France lan la moomul ci ñun wax leen ma lan la moo am Sénégal te France moomu ko école bi ay culture française lay porté quelque part lu ci gën a bëri parce que ba tey yaa ngi jàng Molière le Misanthrope yaa ngi jàng Voltaire yaa ngi jàng loo xam ne par exemple dafay gën a glorifier tubaab bi benn instant à part loolu sa institution yi nu muy fonctionner lépp lal du nasaraan si à part loolu nasaraan si ba tey nekkul France nekkul di gouverner wu la ba léegi yow sa palais présidentiel France moo ko moom yaa ngi fay sa xaalis CFA kan moo ko moom du France ndax na la temps yi dugal écho mais France li ko taxoon jóg yow français ngay làkk bañ ne ko ba léegi sax yow ku dégg français sax dañu naan waaw yow yaa mën a jiite yow mën nga nekk njiit parce que dégg nga français parce que léegi bandi lu bi sax suñu biir léegi ci par rapport au maniement de la langue française mais nasaraan bi mission wam li ko taxoon jóg moo ngi fii donc ñun mënoon ne yow taalibe nga te gaan doo continuer xeex bi Cheikh Ahmadou Bamba commencé woon Imam Malik Omar Fouti yi ñoom Albouri Ndiaye bi ñoo ay résistants la ñu woon ñoom ñëpp combat bi ñu déclenché woon mais même nasaraan bi moo ko fekk ba léegi gis ngeen li xew Amérique bu njëkk ba Ku Klux Klan lan lañ doon def dañoo sol ay yëre yu weex def kii di taal croix bi yeneen fàttaliku ni ñu daan sol yëre yu weex mais est-ce que Ku Klux Klan bi nekkatuñ fi KKK bi mais non léegi yëre policier la ñuy sol solatuñu robe bi ak yooyu non léegi yëre policier la ñuy sol ay policiers lañu léegi même réalité moo am Sénégal gars yi cette colonisation là mais non moo ngi fi ba tey mais dafa jël léegi ay noir ay Senghor léegi après deuxième guerre mondiale comme que weeree nañu devant suñu maam yi xam ne duñ dara léegi la lañ def ñu jël waxi indépendant jël maintenant ay doom noir comme ay Senghor ay traître yu mel ni Senghor ñu jël brainwash leen ñoom ñu dem représenter leen ñu ba au début ñu accompagner leen par ay Jean Collin ci suuf Blaise Diagne indi programme franc-maçonnerie bi ñëw spread franc-maçonnerie biir Sénégal ñu continue ñu nekk fi ba tey nañu waxante dëgg moo fi nekk ba tey même tubaab boobu moo fi nekk ba léegi donc gars yi du ñu yeewu nañu waxante raay est-ce que du ñu yeewu nañu affaire yëpp il faut ñu indi modèle boo xam ne ñun la ñun la mënuma ñëw man naan Baye Niass wala ma ni kii Baye Niass par exemple man mënu ma ne taalibe Baye Niass laa ba pare mais te duma xalaat unité africaine par exemple symbole intégration la pourquoi parce que mais xoolal tey da ngay dox Amérique nga dajeeg benn Nigérian gars yi nekk Amérique xam ngeen baax li ma leen di wax benn Nigérian wala daf lay respecté parce que naan justement Baye Niass wala Ghanéen ku nekk ak sa pas-pas whatever mais dañuy wax par rapport ak Afrique par rapport ak ñun nasaraan ñun suñu rapport ak nasaraan bi ok
donc am na fi ay symbole yu bëri loolu nag ñooñu ñëpp bu ñu boolee seen force que ça soit Mouride Tidiane Salaf Ahlu Sunna ñëpp boole seen force ah mais kenn duñu mën a téye duñ fi dégager ñoom Macky Sall mais malheureusement dañuy diviser ñun ñuy nangu ñu ñuy diviser loolu rek mooy problème bi nous acceptons que ñun ñoo nangu ñu ñuy diviser ci yu ñàkk fayda heure bii nañu jóg dégager Macky Sall man loolu laa leen wax ku ko dégg baax na ku ko déggul mooy loolu mais l'essentiel ñor na pour ñu dégager Macky Sall dafa ñor quoi Macky Sall doy na quoi dafa ñor pour ñu dégager Macky Sall xam nga loolu nag sama point de vue la xam nga peut-être même pire 313 peut-être am na ñoo xam duñ partager point de vue boobu mais c'est mon point de vue man li ma gis mooy nañu dégager Macky Sall loolu moo mën a nekk bu ñu ci bëgg parce que li ñuy porter comme frein au développement de l'Afrique boo xamante ne du Sénégal mais de l'Afrique ñoom en tant que lobby même chose di am depuis temps ay RDA ñoom Houphouët-Boigny ñoom Léon Mba tapet yooyu ay ñoom Omar kii ay les réseaux FoKK yooyu amoon réseau FoKK yaa ngi fi ba tey les réseaux FoKK demul fenn ñoo ngi fi nde dañoo tuddatul Jacques FoKK rek mais leen la ñu tudd te ñoom même tapet président yi ñoom ñoo fi nekk ba tey il faut avec ça nag ñun ñu toog ñu naan amin way non nañu xaar élection yi ñëw élection yoo xam dañ koy sàcc jaay leen doole kenn du wax ah instant bi solution bi mooy waxuma nag encore une fois ñu toj ñuy violent wala dara mais nañu génn taxaw ci mbedd bi na sénégalais yëpp génn ñu taxaw Macky Sall mënul arrêter 10 millions de sénégalais c'est pas possible armée beeg ñëpp te armée bi si boppam am na ñoom capitaine Dièye dañoo am seeni boy aussi ci biir armée bi ah c'est sûr que dañu seen capitaine la ñuy gën a déglu que Macky Sall yenn généraux yi nag ñoom ils sont corrompus loolu moo tax Macky Sall teel a ñëw corrompre yenn généraux yeeg yooyu mu teel a ñëw kii leen mais instant bi ay soldaaru mbedd ñoo fi nekk booy soldiers yu bëri ci mbedd bi lañ jógee ñun def nañ benn son live in the jungle def naa ko man xam naa feedback yi lan la xam naa ñaata militaire ñoo ma contacter kontaan ci liggéey bi ma xam ñoom seen mentalité lan la nañu wax ñaata militaire yooyu ils vont jamais bien que armée bi nga xam ne tubaab bi ni mu ko indee mooy on obéit au doigt et à l'œil mais militaire ñu bëri dofuñu comprendre nga ay nit la yoo xam ne tamit dañoo am njaboot yoo xam ne ñoo ngi bëgg a dee ñoom seen bopp gis nañu buñ leen engagement bu ñu leen di rengagé ak ñi ñuy rengagé ñan la ñoom gis nañ ñoom ba ngay dem guerre ba sonn fu ngay mujje ay location ngay mujje ah da ngay guerre ba sonn da ngay dem xeexal sa dëkk bay bëgg a dee yow sa dëkk du la delloo li nga yellool pourquoi parce que benn système bu bon boo xam ne dañ ko copier ci nasaraan si ah bu leen kii rek ñu ne way l'armée mais l'armée bi di jël l'armée pour armée ak police ak kii parce que ñoom ñëpp ñooy l'armée ak gendarmerie pour nga tirer boo tirer si peuple bi mooy tirer nga ci sa bopp boo tiiree ci peuple bi tiire nga ci sa bopp parce que kooku naan la yow na nga tiire bu affaire yi jaxasoo day jël avion ak famille am mu dem yoonam yow fan nga jàng tu es obligé dem armée parce que benn instant amoo moyen boo amoon moyen di nga jàng leneen wala boo amoon moyen dëgg sa famille bu amoon alal dëgg yow militaire bi wala yow policier bi wala yow gendarme bi ah bu nekkoon am nga ay moyen dëgg wallahi doo nekk policier parce que ñu bëri léegi dañoo nekk ay enseignants dañoo nekk ay policier parce que moo fi sës xam nga mais ñaata ñoo am passion pour armée avant ñuy dugg armée ba dina am mais boo leen gisee conditions yi xam nga parce que ñoom ay jàmbaar lañu vraiment xam nga ay jàmbaar lañu parce que conditions yeeg yooyu ok mais dañ leen tënk ci benn système boo xam ni ñoom warul demee noonu parce que loolu ci nasaraan bi la jógee dafa mel ni rek mais rasulullah sallallahu amoon na armée amoon na ay militaires yu gënoon nekk ay commando peut-être suñu militaires yi ah parce que gis nañ ñoom li ñu def yàlla moo ko booleeg ñooñu mais est-ce que militaires yooyu dañ leen doon traité comme ni ñuy traité suñu militaires yi dañu dem ba benn instant Aboubacar radiyallahu anhu day wax ni armée bi vraiment Khalid ibn Walid libéral seen soldats ñu ñibbi parce que sonn nañu te seen famille yi namm nañ leen parce que lan la amirul muminin nee na am na ñu ñëw ci moom di complain mooy seen jabar yi ne ah ñu ne namm nañ suñu jëkkër yi xam lan la def mu jël presque ay 12000 sahaba moment boobu mu ngi leen wax dem leen ngeen addi ngeen cookee ak romain yi ah mu ne 12000 nañ ñibbi parce que lan la tawakkatu ala Allah jox leen xoolal droit yooyu rek ci digg xeew mu ne ñibbi leen xam nga kan la leen booleel benn soldat ñu ne ko yónneel renforcement mu yónnee xam nga kan la yónnee benn soldat la yónnee benn soldat xam nga ne soldat boobu tudd mooy alqaaqa la yónnee benn soldat xam nga ndax mu yónnee soldat boobu parce que rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo ne soldat bii ni alqaaqa moom kese égal 1000 soldats moom kese te xaadisiya bi ñu demee gis nañ li rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wax amoon peut-être loolu virgule kii la parenthèse mais pour ngeen comprendre que militaire bi da nga koy jox àqam
mais militaires yoo xam ne dañ leen bëgg jël tubaab bi way dem bango di leen abattir bango ay ñëw waaye mais benn xoba ngi ne la booy xoolal demal nga jàpp garab bi demal nga jàpp ko gel quoi mu nekk sa gel nga jàpp ko mais pour lan parce que comme si waa ji c'est un sauvage quoi ah pour nga jàngal ko obéir parce que loolu yow dañ la ko jàngal ci kaw tu n'as jamais remis cela en question jamais nga toog ni mais affaire yëfu dof yi fan la jógee non du ma ko def benn soldat man ñi samay boy lañu maa leen jiitu ci kii bi parce que bu ñu nekkee champ de bataille on est tous des frères bu ñu nekkee ci champ de bataille bi ñoom ñooy toog ci bureau yi sol seen i costume seen i cravate politiciens yi ñooy toog ak seen i costume ak seen i cravate taxaw naan di ñuy yónni ministre des forces armées te souvent ministre boo xam ne xamul sax nu champ de bataille mel ah ñu taxaw di joxe ay ordre boo yoo xam ne dañuy joxe seen life pour ce pays là ñoom ñooy gérer combat boobu ah mu ñëw di leen manipuler quelque part alors que ñoom bu ñu paree ñoom ñooy gën a féex seen doom yi ñooy gën a féex militaires yooyu noonu mais c'est pas normal c'est pas juste le juste mooy ñoom li ñuy sacrifier benn El Hadj Diouf benn Sadio Mané dañ koy jox ay milliards just because uniquement parce que moo ngi nee nañ day défendre drapeau national waaw non ñii ñooy suñu lions yi dañu dem xeexal Sénégal nangam coupe du monde mooy devant les autres il faut que loolu mooy tax ñun ñu exister devant les autres qui s'en foutent de nous mooy les occidentaux parce que les occidentaux ñoo woote fête ñun nag il faut ñu dem représenter ji ah mais comment man ñu ne woy Sadio Mané la star non Gorgui Sy Dieng dafa yëgal mais what about soldat boobu nga xam ne moom laay fam lay joxe pour ce drapeau national là moom da nga koy négliger ah moom doo ko faale mais moom tey moo war a comprendre loolu mu xam ni no matter what moom avant Sénégal moom peuple Sénégal lay xeexal ay nitu Sénégal lay xeexal donc képp ku que tu sois policier ou gendarme képp ku la ne na nga tirer comme ni nga ko def démb Cap Skirring xamal ni tirer nga sa famille tirer nga ci sa yaay tirer nga ci sa papa nan ngay nangoo benn système boo xam ne nasaraan bi moo ko fi indi ñuy utiliser système boobu pour yow nga def sa peuple ennemi parce que dañ la tegal ay textes ñu brainwash la. ñu defal lavage de cerveau nga ñëw taxaw naa non man si militaire la dama fier no man you sleeping nigga yaa ngi nelaw ñoo ngi lay nax parce que boo retraité après ñooy àndandoo toog grand place ah ya mara day taari bés boo amee problème benn tànk bu amputé wala dara foofu lañ lay sànni kan mooy cotiser pour yow nga mën ci génn ndax suñu yërmande mais peuple boobu la moo lay dimbali ah mooy ñi nga daan football la ndool petit camp koñ ba yaa ngi fàttaliku temps cholédéra ñi nga doon àndal di baali yaa ngi fàttaliku gars yi jour boobu noonu bi ñuy def lii xoolal est-ce que ñooñu tey ñooñu ñooy peuple bi fàttalikul donc bu dara marul tax ba Macky Sall war la utiliser contre ton peuple parce que ba policier xanaa nga nekk un policier pourri waxoon naa ko depuis le début yàlla dafa créer am na ñoo xam ils vont choisir d'être du camp du mal loolu moom dafa am mais nit bu taxawee nga ni yow je suis du camp du bien nga am un peu de volonté patriotique en toi wax dëgg yàlla yenn yi doo ko def nga war a xam ni man dama jóg pour xeexal ce peuple là donc contradiction la pour ma mën a dal ci kaw peuple boobu contradiction lay nekk donc policiers ak gendarmes yi arrêtez de tirer comme ni ngeen ko def Cap Skirring démb arrêtez cela parce que ñoo ngi leen di nax arrêté leen loolu Macky Sall yéen la yaakaar Macky Sall il faut mu dem yéen da ngeen war a jàpp ci xeex bi pour mu dem yoonam pour enfin yéen ngeen mën a dund pour enfin ngeen ñu mën leen jox li ngeen yellool mais depuis Senghor ba léegi lan la leen jox li ngeen yellool wax leen ma à part grade yi wax leen ma benn gobi ñankatang boo xam ne jox nañ leen la yeewool jamais bañ nañ ko ba sax gobi ñankatang la ñuy wax ñankatang ah du leen kii xam nga par rapport ak li ngeen ñun Serigne Diouf a ngi nii xam na ñun ci ñoom kanamu ñoom Marigot ñoom Manga ñoom Sitabal ah ñoom Dina Ndiaye ñun ñoo doon suñu star ñoom Lindor ñoom Joni ah ñoom Momarka ñun ñoo doon suñu star ñun dañoo màgg ci am ay militaire ñu nekk suñu star ñun ñooñu la ñu xam ñoom pliqué ah ñoom pa boobu jobaay dañuy expliquer ay histoire am kii nu mu sa encore mooy arme boobu rek nga xam ni waaye fàttali na arme bi pa kii boobu ay seen crabe yi ñëpp la ñu xam même bu nekkee xam mais ñëpp parce que dañoo màgg ci xamante ak ñooñu parce que ci système boobu la ñu màgg ci système graay la ñu màgg ñu lekk graay camp ba foofu la ñu màgg xam nga ñoom ñu nekk suñu star donc yéen c'était normal déjà ñun ñu def live in the jungle c'est clair mais tamit bu ñu gisee ngeen ñëw ñu leen di ndax ngeen tirer ci peuple bi mais daf ñuy metti dama leen xooli ñoom capitaine Dieye dama leen xooli ñooñu ngeen wax ak ñoom au moins ñoom you say waa Thiès xam nañu waa Thiès xam nañ ñaata commando ñoo fa jaar du dëgg donc ngir yàlla bàyyi leen ñu leen di nax surtout policiers yi gendarme yi nga xam ne da ngeen a jaar armée ngeen ñëw bu leen tirer ci peuple bi quoi
bu leen tirer ci peuple comme ni ngeen ko defee démb bés boo leen ko defee affaire bi dina mujj feneen quoi au fur et à mesure parce que li muy créer mooy doom boobu ki ngeen jam noonu bal bi noonu doomam pour la vie dafay am haine pour yéen en tant que policier loolu moo xew Amérique tey jii xool leen ba jox la exemple bi gën a patent tey jii waa Palestine xeex bi ñuy xeex waa Palestine xeex bi ñu yàgg xeex kii waa Israël ay xale juddu ci ay intifada yoo xam ni rey nañu seen papa rey nañu seen maam rey nañu seen oncle mais xale yooyu même bu paix même bu jàmm amee biir Palestine vous croyez qu'ils vont oublier que israéliens yi ñoo rey samay doom vous croyez qu'ils vont l'oublier ils vont jamais l'oublier mais imagine tey ngeen ñëw xale boobu kooku mère boobu ngeen jàmbal démb kooku doomam mais bu nekkee kilifa démb suba ci réew mi mu nekk kilifa mu am doole ngeen defa ni moom dina fàtte ni benn gendarme moo tiré woon sama yaay dina ko fàtte vous voyez conséquence li ngeen di def après loolu est-ce que du détruire système bi loolu dafay détruire conséquences yi la ñuy xool dafay yàq réew mi donc Macky Sall il n'est pas qualifié pour diriger le Sénégal encore une fois il faut se débarrasser de Macky Sall se débarrasser de Macky Sall mooy débarrasser wu ci benn système bon pour terminer damay ñëw ci benn mbir pour wax ni ñun dañoo war a am fulla ñun en tant que noir loolu laay terminer mooy bu ñu xoolee li am Amérique tey li am Amérique naar bi benn butigu naar la benn butigu naar du dëgg parce que loolu yëpp ci division bi la bokk ci division bi la bokk ay pas-pas ñuy diviser ndax ay pas-pas ay chiites yi nii yu Iran yi ay sunnites yi Arabie Saoudite ay ku nekk ak fi nga jóge xam nga kii ñii murit ñii tiijaan ñii laayeen ñii kii ñu fàttali ñun ñëpp presque ay jullit la ñu bon ñun suñu biir moom ñun ay Sénégal mais par rapport ak force yi jóge extérieur Iran mooy chiites yi ak sunnites yi Arabie Saoudite mi nga xam dafa am guerre ak ñële ok gis nañ li xew amee George Floyd situation bi right nan la demee ni mu demee mooy lii benn tangente la ni mu demee mooy waa ji dafa dem jël genn billet $20 di jënd cigarette naar boobu jàpp ne lii faux billet la mu jàpp faux billet la mu woo police bien que moo ngi doon regret xalaatul woon mu dem affaire yi egg foofu mais moom moo woo police bi police ñëwee gis ngeen image yi ñu jàpp waa ji bon quand je dis naar Makhtar waxuma naar yële non non ñenn ñi la wax mooy naar yoo xam nga ñu may wax quoi comprendre nga léegi ñu jàpp waa ji ba niñ ko kéena ba noonu la deewee mais on a ce que nous avons remarqué mooy tey jii Amérique tey bëri na ay imam yuy taxaw ay cheikh yuy taxaw di wax kenn laa ci gis kenn parce que même Cheikh Khalid loolu la doon kaas moom tamit mais chaque fois ñun dañuy xeexal waa Palestine xam nga dañu xeexal Palestine ñun dañu naqarlu li xew Palestine ñun ñuy naqarlu li xew fële xam nga li xew Syrie ñun ñuy naqarlu chaque fois ñu nekk fi di xeexal ñeneen surtout ñooñu parce que dañu jàpp suñu moromu jullit lañu mais bi chinois yi di ñu créer par exemple noirs yi jamais nga gis ñoom ñu taxaw xeexal ñu affaire noirs yi am nii affaire bi George Floyd ñaata ci ñoom tey ñoo taxaw xeexal noirs yi chaque fois dañu au contraire ñoom sax ñooy déclencher affaire ñoom ñi nga xam ne dañu nekk ci biir ghetto bi la ñuy nekk mais di fa jaay liqueur parce que ghetto bi noirs yooyu nga xam ne ñoom dam na wax ni mu leen xeebee ñoom ñooy jaay liqueur ñu nekk Amérique xam nañu li may wax ñoom ñooy jaay liqueur ci biir boîte ci biir ghetto bi ñoom ñiy yàq ghetto bi te neen ay jullit lañu ñoom ñooy jaay loterie boo leen xoolee ñoom ñëpp seen boutique ay yéménite la ñu ay libanais ay ñoom ñëpp xoolal ñoom ñooy jaay lépp lu bon loolu l'islam di tere ñoom ñoo koy jaay ils n'ont rien à voir ak l'islam mais ba pare ci biir loolu bu noir taxawee am problème jamais ñu taxaw xeexal ko noonu la ñu xeebee donc ñun même ñooñu nëpp ay yeneen force la yu nekk Sénégal comme chinois yeeg yooyu yëpp nañ ci bàyyi xel ñu am fulla ñu concentré wu suñu bopp man loolu moo tax foofu laay waxee il faut ñu concentré wu suñu bopp en tant que black en tant que noir il faut ñu concentré bu nekkee ne côté diine nag ñu xam ne nag rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moom ak saxaabaam yi ak nit ñu baax ñi fa nekk ñoom li ñu boole ak ñoom mooy diine bi xam nga diine bi donc loolu foofu tamit bu ñu iblis piégé mooy foo dem am na ñu baax am na ñu bon nañu esquiver piège iblis boobu côté diine naar yi du ñoom ñooy islam nit ñi nañu fàttaliku benn affaire bu ñu waxee ñu ne Makka mooy dëkku rasulullah Makka nangam waa Makka lii nangam mais Makka mooy dëkku Abu Jahl Makka mooy dëkku Umayya ben Xalaf Makka mooy dëkku papa yi ñoom Khalid ibn Walid Makka mooy dëkku Abu Lahab mais
ni mu nekkee dëkk ñoom Saad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu ak ñoom Zubayr ak Talha ak ñooñu noonu la nekkee dëkku tamit ñeneen ñi donc ça ne veut rien dire ça ne veut rien dire est-ce que you know what I'm saying il faut ñi comprendre loolu ñuy def la part des choses tey jii encore une fois amul kenn ci ñoom ñi nekk Amérique ñoo xam ne taxaw nañ tey xeexal ñu mais bu nekkee yeneen xeex tey Afrique bu amee doo leen dégg jamais nañu am suñu fulaak suñu fayda bu am benn naar bu fa indi ay millions ñu koy faale wuñu leen ñun kenn ëppale wuñ ci adduna bi kenn gënuñu ay nit yu ñuul lañu kenn gënuñu nañu débarrassé wu de toutes les brebis galeuses yi nga xam ni ñoo fi nekk tey di ñu jaxase di yàq suñu réew parce que ñaar moo am taalibe yàlla amin jaamu yàlla rek ak taalibe iblis ñoo fi am iblis ak dajal ñaar yooyu rek a fi am loolu il faut que ça soit clair donc loolu yëpp ci révolution bi la bokk loolu yëpp ci révolution bi la bokk nit ñi nañ ci bàyyi xel mooy toutes les forces là yi jóge extérieur nañu concentré wu suñu bopp ñu nekk benn te benn bi nen la mën nekkee mooy leader yu nekk benn leader yi bu ñu nekkee benn parce que mënoo contrôler ñëpp mais leader yi bu ñu nekkee benn ñi nga xam ne ay nitu dëgg lañu ba pare nekk de bons leaders ba pare ñu juboo seen biir faalewuñu ay murit laa ahlu sunna laa tijaan laa non ñu taxaw dëgg ñu xool ni y avait Mut'im Ben Adi de te idolâtre la woon y avait Abu Talib de te idolâtre la woon ñu xam lan moo tax donc Rasulullah sallallahu ànd ak ñoom di xeex chrétiens yi ñëpp ci biir chrétiens yi am na si ñu baax ñoo xam ne ay nitu dëgg lañu même animistes yi am na ñoo xam ne ay nitu dëgg lañu duñu la attaque waxuma ne kémit yi nga xam ne dañu saaga suñu religion bi ñoom ay non partant lañu donc ñooñu ñoo war a gérer leadership bi nekk benn bu ñu nekkee benn nag ñu jële fi ñoom Macky Sall pour mën a dagg bopp serpent bi loolu daal laa amoon lu ma bëgg wax daal par rapport ak kii bi nii donc pour revenir pour ñi dabaate ma fàttali ne dama expliquer ni fàttali ne li xew fii masque yi ñuy sol nii déjà pare nañu pour révolution loolu lay wone parce que coronavirus bi dafa indi ñëpp di sol masque kañ la ñu naan sol masque avant mooy bu ñu amee xeex bu ñu waree dem xeexi lañ naan sol masque du dëgg pour xeex ci pour lacrymogène yeeg yooyu pour défendre contre lacrymogène yi mais coronavirus bi dafa ñëw imposer masque yi donc signe la benn signe ngoog deuxièmement nit ñi comprendre li xew États-Unis tey mais dafa am benn génération boo xam ne disparaître na est en train de disparaître mooy cette génération raciste tey jii xool leen mbedd bi tey c'est que moo tax may reprendre mbedd bi tey ñan ñoo nekk di xeex black ak spanish ak tubaab yu dul jeex ñoo fa nekk tey di xeex parce que tubaab yooyu ci diggante bi ils ont dañoo màgg ci benn système gis benn Eminem tubaab mu nekk rappeur muy def affaire noir di ànd ak ay noir booy raciste ñu quoi faale wuñu loolu xam ñoom lu ñu faale mooy am na lu xew dama bëgg a bokk n'est-ce pas léegi booyee dañoo màgg gëm LeBron James mënuñu raciste jamono bi ñoom Malcolm X di xeex ak ñoom Martin Luther King loolu amul woon noir contre tubaab la woon temps xeex bi c'était noir kese contre policier tubaab kese mais tey tubaab noir spanish ñooy taxaw tey di xeex ay policier donc game change am na beneen bi encore mooy ñi nga xam ne dañ leen a ñàkkal fayda ci réew mi dañ leen di xeex mooy LGBT mouvement góor jigéen ñi waaw mouvement góor jigéen ñi mais ñoom dañ leen a marginaliser ñoom genre xeex yi seen xeex la ñoom fu injustice amee da nga gis Amérique ñoom dañu taxaw xeex parce que ñoom ils se sentent victime quoi injustice ñoom parce que bon ñoom ñoo xamaa seen life mais ñoom dañu taxaw xeex gis ngeen sànq CNN ñu nekk fii waa ji ñëwoon taxaw yor parapluie bi nii ci kanamu CNN kanamu kii bi mooy bi ñuy sànni xeer di toj buntu CNN Atlanta ki yor parapluie xool leen parapluie bi yan couleur la donc moom moo ngi signalé moo ngi wane ne ñoom ils sont présents adduna bi foofu la toll tey donc li tax ma leen di wax lii mooy ñu comprendre que jamono yu njëkk ya colonisation bi affaire yu bëri racisme ay couleur de la peau la ci lañ ko basé xam nga kii noir la kii blanc la mais jamono ji 2020 affaire de réseau la mondialisme la ñuy dund nouvel ordre mondial la ñuy dund donc tubaab noir blanc ku nekk mën a nekk taalibe dajal comme ku nekk mën a nekk taalibe ku baax nekkatul dépassé nañ loolu adduna bi tollatul foofu léegi village planétaire la ñu faut nit ñi bàyyi ci xel ñu xool piège yi fan lay jógee c'est pas parce que nit ku ñuul mooy wax rek da nga ko war a gëm non nit ku ñuul kooku nga ni non sam président noir la donc non il parle au nom de tout par exemple Blaise Diagne c'est un noir mais moo dugal franc-maçonnerie Sénégal du dëgg donc loolu il faut ñu bàyyi ci xel bu baax a baax mooy nekkatul affaire de yaram affaire de peau affaire de lobby la léegi
affaire de gëm-gëm la ñii hip hop la ñu gëm ñoom ñëppay ànd ñii basketball la ñu gëm ñoom ñooy ànd dañu dem ba léegi jaxase sport bi ak politique bi léegi ñoom ñooy gisandoo affaire yi ñoom ñooy fréquenté ndoo ñoom seen vision moo tax paa yi Amérique paa yi dañu am problème instant yi parce que seen doom yi ñoom ñoo fan LeBron James seen doom yi ñoo fan Tupac mënuñu si dara parce que doom yi high school bi pour nga bokk mais il faut nga wane ni man dama xam Tupac il faut ma wane ni man dama xam Kobe Bryant mën naa basket comme Kobe Bryant pour nga mën a bokk pour nga mën a am si gel yi pour nga nekk star ci école parce que xale nga foofu nga toll donc programme boobu di répété ba installé su subconscient sa papa raciste daf la ci mën a génne maintenant boo demee koño hillbilly yi biir Amérique boo demee crackers yooyu noonu mooy ñu nekk boo demee ñooñu nag parce que ils sont fermés ñoom ci yenn yi te da nga fay dem sax parce que man journal da ngay dem ñoo xam ne mais ñoo la gën a costé mais dañu acte comme ay black parce que nit ki il a tendance à bëgg a ak koñam quoi c'est ça qui leur permet ñu ak seen koñ ñoom da nga si gis ñoo xam ne mais complètement gis naa si ay boy yoo xam ni bi ma nekk oil field ay boy yoo xam ni mais ci àll bi Texas bi lañ dëkk mais dañu ñëw mais di la wax ay waxu yow amoon naa si ay employé ay tubaab yoo xam ne ñaar tubaab yoo xam ni ñoom mais damay wax ak ñoom wallahi xaw ma woon ne ay après dama rus biñ ma woowee parce que dama defoon benn kii indit bu soxla woon ay employé ñu kóol ma John kenn kii whatever pour dire que seen tur yi bëgguma ko sax wax fii anyway tellement tur ñoo ngi dëkk ci àllu Texas lañ dëkk xam nga ci dëkk fu sori lañ dëkk wallahi bi mu ñëwee dama rus ñoom ñaar ñoo ngi reetaan nag ñu ma saay thought that we were black mais loolu laa foogoon parce que ni ñuy waxee mais je me disais que man ay black laay waxal mais foofu ñoom la ñu toll adduna bi changé na seen papa yi ñoom après parce que après dañoo kii yoon quoi man dama hangout ak ñoom tout le temps ñuy plané Oklahoma City et tout mais dañu toog bu ñuy waxtaan ñu may wax seen papa yi ñoom ak seen gel yi kenn ki par exemple problème am moom ak ay gelam xam nga ne ay baby mama ak nangam mais da ngeen seen papa yi ñoom beneen niveau lañ nekk ñoom y a une rupture entre seen ngëm-ngëm ak seen ngëm-ngëm bu papa yi mais loolu laa gis donc changement am na fi foofu lañ toll Sénégal tamit c'est la même chose affaire baa ngi changé dafay changé tey jii nañ toog ba benn instant plutôt ñoom loolu lañ bañ mu am ñu bëgg ko jaarale surtout ci diine mooy changement bi am na gars yi nañ dem ba benn instant nag ñëpp booloo nekk benn te ci loolu ñun lañ bëgg wax pour ñëpp booloo nekk benn parce que division bi ci religion la ñuy jaarale division bi nañ ko éviter nañu booloo nekk benn ñu xeex Macky Sall jóge fi amul xaar ay élection de nañu génn ci mbedd bi Macky Sall dem yoonam Macky Sall bu demul wax naa leen muus boo tëj ci biir néeg la tapet la code tapet code xam yéen fàlle code tapet da lay rey lu leer laa leen wax ba pare beneen bi gën a garaaw encore mooy Macky Sall tubaab yi nga xam ni dëkk bu am pétrole ñu tas ko ñooñu dañoo investir alal ju bëri ci suñu pétrole bii donc ñoom jaral na leen ñu indi chaos biir Sénégal jaral na leen ko xam nga jaral na leen ko ñu indi problème biir Sénégal pour jaxase dëkk bi yéen xam ngeen ñoom seen stratégie xam ngeen ko donc da ngay dagg bopp serpent bi nga sànni comme ça li ci des yëpp ànd ci te pour nga dagg bopp serpent boobu mais il faut ñëpp génnandoo jógandoo révolution am te bés bu ñu ko defee nga gis waa Côte d'Ivoire nañ ci topp waa kii nañ ci topp ñëpp nañ ci topp parce que instant bi nekkal modèle rek boo nekkee modèle ñëpp nañ ci topp ma loolu laay conseillé sénégalais yi nañu fexe ñu taxaw génn ci mbedd bi résistance ñu mobilisation pacifique ñëpp ñëw génn parce que ñoom yenn saa yi mooy système bi da ngay xool gis nga parfois dañuy wax franc-maçon yi rek mais yenn saa yi da ngay xool franc-maçon yi ni ñuy doxalee nga sàcc ko ci ñoom di doxalee noonu dafa stratégique del xool ni ñuy fonctionner ñoom noonu ngay gis nga ñoom ni ñuy def mais même chose ngay def ñoom dañuy ñëw di invité jël ay booy den kii ci mobilisation pacifique ñun nañ sàcc système bi ñun tamit mais ñun ñoom fi ñu jëm ak ñun fi ñu ko jëmale moo dul nekk benn finition bi mooy problème donc il faut que sénégalais yi 10 millions de sénégalais bu ñu génnee Macky Sall dina dem yoonam spread the word gars yi ne partager leen vidéo bi pour gars yi dégg ni mu amee solo peut-être ñeneen dinañ ko reprendre ba mu ñuy répéter programme boobu mooy Macky Sall dafa war a dem nañuy répéter programme di ko répéter ba ñu installer ko dans les subconscients des sénégalais installer ko ci subconscient sénégalais nan lañ koy installer mooy par la répétition nañ ko répéter di ko répéter gars yi xoolal benn étincelle bu amee gars yi na dem yoonam étincelle boobu day am moo ngi ñëw gis ngeen démb dafa mooy Cap Skirring dafa mooy Cap Skirring signal la loolu ci signal yi ci signaux yi la bokk moom mooy ñëw après mu tas xoolal fii Amérique tey dañoo rey benn noir la ñu rey teg ko ci kii bi gis ngeen signal la
ah yeah it should go viral xam nga signal la nañu fexe loolu mu dugg ci bopp Sénégalais yi maa ngi jégalu gars yi yéen ñëpp maa ngi leen nuyu ku ci nekk grand Malick gis naa la maa ngi leen nuyu baax waaye sama grand yaa ngi gars yi yéen ñëpp nuyu naa leen vraiment ren Nefertiti Sinaay waaw nuyu naa leen yéen ñëpp